Hello, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Tapote leen ma live bi te seddoo ko dafa am ko may interview tey benn góori Gambian la ku nekk Gambi kuy def ay vidéo ak liggéey bu baax ñu xamee ko ci King TV mooy ñëw wax ci tey ma laaj ko mbiri luy xew Gambi ak liggéeyam bu muy def and stuff ak yéen tam ku ko bugg a laaj dara mën ngaa dugg ci boobaa but right now ngeen tapote vidéo bi ci yëg thank you King waaw mu ngi noonu moom mooy ki seddoo vidéo bi noonu moo tudd King TV noonu tapote leen vidéo bi te seddoo ko mu ñëw yéeg ñu waxtaan biri Gambie ak lu fay xew léegi you know demoon naa fa waaye duma mën a xam yëpp ndax bu ma fa demoon dama busy woon këpp bi këpp bi saa bu ma ko solee du may xam nu may def ak moom noonu ma dee jàppee xaaral ma ignore ko rek focus maa war a ba këpp rek benn yoon maa too natural what was I'm saying demoon naa Gambie bu yàgg ba mënumaa xam la la fay xew yëpp even though maa ngi fa woon because oh my god fa mel ni kawar gi fa dëngee benn boor ak leel bi nag mooy problème bi këpp yi boo ko solee si leel bi mel ni màggatam junniyaat so guys ok mu ngi ñëw King TV a ngi ñëw tapote leen te seddoo ma ñëw jël King mbaa def leen dara mbaa jàmm ngeen xendu tey defuma woon proper live si bëccëg apart from live bu ndaw ma defoon ma doon dox si suba ma commencé a dox boot dama war a dem si liggéey ma leen waxoon ne moom laay lijjanti noonu gaa ñu ne ma dem lundi bi so xaw ma nag ndax kañ laa koy commencé boot bés yu ma jàngiw damay bugg di dem liggéey foofu noonu boot bugg naa xam time pour dox dox bi du pour wàññi yaram rek waaye fa baax ci fan wu gudd ak wér gu yaram lool boot also fa baax ci wàññi yaram so King TV mu ma xooni tey fay ñëw ma laaj ko ay question about Gambie ak liggéeyam bi ak yéen si mën ngeen a dugg tamit wax ak moom su ngeen buggee soo tapote leen vidéo mu xeeg maa ngi koy jël nii soo jërë ngeen jëf guys mooy yéen kii kay du King TV kii kum da kii du góor góor tudd xaw ma naan la te tey dugg naan fa ma nopp su ma amee jëkkër duma ko gëm sonn naa si nit ñi niñ may def allo seex nakam góori askan bi fitnaal nañ ma te kat góori askan bi xamul lu ma leen dud wax surtout ñoom ñi xam ne ñooy fitnaal jigéen ci sëy barki yàlla këpp bi war naa koo dindi te ba tey duñ ma ba topp ma rek taxawal ma takk këpp bi ba xam kawar gi fay ne lëpp suma kanam gi rek ni fas wu sibbutu duma xam lu may def no maa war a ba këpp maa akaw kawee tara këpp ma sol rek di ko daw allo waa tapote leen de ma ñëw jël King mu ñëw xéeg suma kanam gi ngeen mën koo gis waaye gi nga yéen góor ñi may topp naan ngeen maa bëgg a def yëpp beneen yoon danaa ñëw si yéen fi ne nii tapote leen de kii dugg nu mu tudd xéegal naa kawar ga yépp nag muy xay waaye bi fa gudd ba ëpp de xëy kasaara walla këpp de fañ ko war a ba sax luñ ko def duy niroog suñ kawar mel ni indo bu sibbutu rek te indo yi duñ masa sol kawari nit ku ñuul niñ bañee nit ku ñuul boo leen fayoon ay million sax duñ sol kawar ak nit ku ñuul lii yépp suñ askan wi ñàkk bëggu jigéen gi ñuy def la jigéen ñi ñuy toroxalata jigéen ñi duñuy gëm seen bopp lii yépp yéen a ko waral waaye fi mu ne nii tey may def sama bopp ni reta interview King ba beneen yoon ma ñëwati ci suma xare beeg yéen ndax tey suma yaram yi maa sonn ndax bu ma doon yëngatu ma doon jéem a daw ma sonn ba pare jos I don't know but suma yaram wi is not my best today moo tax ngeen gis ma def nii mënuma sol bu baax sax pour interview bi
ma sol jox robu bu ma doon jullee nii rek but it's fine so léegi tàppate leen rek mu ñëw ma jël ko mu ñëw wax King doo ñëw góor gi dugg noonu mooy góor gi wax ne fa ma nopp ndax xaw ma xayam King maa ngi lay yónnee invitation foog naa yow jël ko ba xam te taluma mbiri kóog bu kenn ñëw di wax mbiri Nobel tàppate leen vidéo bi séddoo ko mooy interview ni ko xam ne defkati vidéo la Gambie dangeen ok tàppate leen te séddoo te dimbale vidéo bi mu xéeg ñu interview ko def suñ bopp nit hello King waaw hello welcome waaw Amina def maa ngi si jàmm rek ba defoo dara waaw maa ngi cool maa ngi sant yàlla pare kontaan te kontaan naa trop parce que dama yàgga di la seetaan si waaw si xeex bi nga def ni nga taxawalee diggante Sénégal ak Gambie te dëgga rek laa de dëgga si yow waaye gis nga li yàlla def dama dee toog guddi wéet rek dugga sa vidéo di déglu par benn ma kontaante bi ma tegsee ne danga ma bugg a am sa plateforme bi ma ne gis loo lii du hasard kontaan naa trop jërëjëf am glad ne like nga suma liggéey bi yeah welcome si plateforme bi man mi bëgg a xam sa liggéey bi you know xam looy def ak yeneen Gambien yi ko xamul ñu xam ko ak yeneen sénégalais sax you know nit ñi follow waaw support ko King is an activist the same time music promoter the same time businessman yeah loolu laa nekk di yëngu si Gambia nii léegi yow doomi Sénégal ak Gambie nga comme man wala doomi Gambien nga wala doomi Sénégal ak Gambie wala suma waajur yi kenn ki moo juddoo Sénégal kenn ki juddoo Gambia yeah yaa ngi mën a xem sa baay mooy sénégalais wala sa yaay suma baay man it noonu la man suma baay mooy sénégalais yeah that's nice that's nice yeah. So léegi ma laa bëgg a laajte number 1 so lu ma la laajte rek may bind 1 for example and then so na gars yi xaaral tuuti gars yi tapote leen vidéo mu xeeg tapote leen ko séddoo ko and then after di ngeen mën a ñëw like ko lu ngeen ko bëgg a like tamit kii doomi Gambie ak Sénégal la waaye fa nekk di def liggéey bu baax si internet bi di poster ay vidéo danaa ko laajte liggéeyam bi waaye ku bëgg a xam liggéeyam bi nga follow ko ku bëgg a dimbale liggéeyam bi promote ko support ko donate ko dimbale ko liggéey ak moom nga def ko doo si mata Gambie au Sénégal ñun ñëpp benn lañ moom mii ngeen gis benn waajuram bi sénégalais la kon nag su ngeen ko dimbalee ba tey sénégalais ngeen di dimbale te doomi Gambien yu bëri seen benn waajur yi sénégalais la wala sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fa tuxu ak seen jabar yi xam ay doom ay xale yu ndaw xale yi juddoo Gambie wala ñu indee xale yi Sénégal ñu nga feet del Gambie kon nag ku dimbale Gambien sénégalais nga dimbale boot bu duutoon loolu ñun ñëpp benn lañ soo tapote leen te séddoo vidéo bi jërë ngeen jëf yéen ñi nekk di tapote di séddoo te na ngeen ko nekk di follow ak di ko donate di ko support page am bi specially right now nga xam ne mu ngi nangu pour jox ma interview bi thank you so much King TV really appreciate naa ko ne jox nga ma interview bi soo nekkoon keneen doo nangu because tey lañ commencé di wax ma message la nga nangu waaye yaa ngi mel ni King nag de loolu sa lal bi la wala sa lal bi ak sa solu bi yaa ngi mel ni real King macha allah suma lal bi la waaw xam nga rek dañoo lifi nal nii rek waaye comme di wax ni comme interview bi gëm naa ni liñ fee wax tey dina njëriñ Gambia surtout ma Gambia fu mu toll nii moo tax comme ni ko Ami di waxee nii rek siyaaren live bi ngeen taap ko ba pare tam ngeen xam ni liñ fee ñëw waxtaanee dina am solo lool parce que boo seetloo Gambie am na yu bari si jamono bi mu ngee dox loo xam ne sonal nañu loo xam ne war nañ cee waxtaanee fii man King ku ma gis ku ma xam-xam ma si Gambia ak li xew Gambia Amieolof mi tam koo gis di ko fuloo xam nga ne li muy wax yëpp mooy li xew si diggante Sénégal Gambia so moo tax live bi tey am nañ yaakaar nañ ci wax loo xam ne dinañ njëriñ askan bi rawati Gambia fii moo tax comme ñu taap live bi share live bi ndax ñu mun a dóor waxtaan bi ñëpp njëriñoo si waaw su ngeen ko taaput si ko dimbalewu leen ko live bi du mën a dem because askan bi xam nga seen mbir rek ñoom cas ak problème rek lañuy seetaan because askan bi too much stress bi go on and stuff but su ngeen taapee vidéo bi dimbale ko rek ñeneen ñi nga xam ne nekkul ne just loolu rek lañuy seetaan dana ñëw si vidéo bi so jërë ngeen jëf but King
just pour nga xam ne vidéo bi su paree dinaa ko def also si suma YouTube channel bi. no problem. koo xam ne bëgg na koo gis fii mun naa ñëw yow tam yaa ngi xamee YouTube channel wala. non nekko moo di promote YouTube channel man si TikTok rek laa nekkaagum. waa da nga war a xam YouTube channel kay loolu dina baax tamit soo bëggee mën nañ see naa wax ko def su fekkee xamoo niñ ko dee yibbee ma waxal la. waa amul problème man ko yaa amul benn problème parce que sa liggéey bi dafa baax trop te war nga koo mën a post foofu tam. waaw amul benn problème amoon naa ko because I was an artist ba pare suma doom bi Junior King maa ngi manage video living YouTube channel am bi. waaw dama gisoon sa yenn woy xaw ma yow la xaw ma ak beneen xale bu moom la sa doom la ku tudd King noonu. suma doom la waaw suma doom la so mashallah suma doom la yee nekkuma di follow page bi foog naa waaye gisoon naa fi wóyam bu yàgg te bëgg naa ko dinaa la koy wóyam ñi dañ neex kay tamit dinaa la ko yónnee si neexee am na benn wóyam bu ma gisoon nii xaalis mu ngi lifin xaalis nii something like wóy bu waaw mooy first wóy si biir ndox bi nii ak jigéen yu bari mooy first wóyam bi page bi oh waaw page ñun dañuy page xam nga nan waaw wóy bu neex la kay xam naa mun naa sax bala ngaa dem kon xam naa ne bis boo ko bëggee am sa plateforme bi mu ngi nii si néegam right now anytime nga bëgg ko am rek amul benn problème amul benn problème ok so léegi jërëgeen jëf guys yéen ñi like di seddoo yëpp so léegi King mi dinañ ko laajte turam dëgg naka la ak lu ko xiir si liggéey bu muy def but first danaa ko gën a laajte yeneen question first balaa ñu ñëw si liggéey bu muy def but question dafay nekk about Gambia lu fay xew léegi lu ñu mën a wax any update and stuff like this about safety bi wala complain yi nit ñi di def rek wala any recent ak current affaire bu mu xam boo xam ne danañu mën a jëriñ ñu jàngee si wala ñun ñu xam ñun ñi seetaan so King welcome si page bi just relax rek anything loo bëgg a laaj wala anything loo bëgg a wax rek jaru nga di ko wax or anything like this amul benn problème thank you very much. You're welcome. Thank you. So first balaa ñuy ñëw maybe I don't know maybe ñu start pour sa liggéey bi first maybe balaa ñuy egg si Gambia nu mel léegi I think yes. no problem. So léegi sa liggéey bi xam naa ne danga dee def like a charity like danga ko register charity buñ register la wala. waaw dama ko register nu mu tudd. King Foundation. That's wonderful. Okay. Man tam am naa organisation bu ma register bu ma demee woon Gambia. So after ñu wax ñu seet naka la ñuy mën a join hand maybe soo bëggee. no problem. amul benn problème. So sa foundation bi pour lan ak lan la cover la dee cover. waaw suma foundation bi ñun dañ dee mën a seet ñi nga xam ni léegi dañ am problème parce que da ngaa gis ñoo xam dañ am problème xëy na amuñ baat wala bu ñu waxee duñ leen dégga ñun léegi ñu jël jóg xeexal la try ba nga am sa droit daal ba pare amoon na ñoo xam ne fii tam teewoon nañ leen si dëkki naar yi Oman ay Gambians ma jóg si maanaam almost 32 girls man ak suma groupe bi ba yàlla def ñooñu yëpp Jah Oil mu andi leen Gambia loolu def nañ ko ba pare léegi tam loolu baax na lool. waaw ñoo ñëw nañ Gambia ay naari ñoo leen teewoon dañ demoon si dëkki naar yi waaw naari ñoo leen teewoon waaye yàlla def na ñoo yëpp ñoo nañ Gambia ban dëkk la ba pare tam fii Oman dëkk bu ñu wax Oman ñoom duñ dee jël jigéen góor rek yoo xam nga duñ dee jël góor jigéen rek lañ dee jël dañ la dee nax ne la ni soo demee di nga am liggéey dañ laa fay every month nii soo demee ba foofu ñu léegi la ñu jox la maire boo xam ne mu ngi am ay 70 years nga xam ne lu moo def si kaw la mu ko defee wala ñaari nit jël benn mun naa ñu jënd benn Gambie rek time mënul leen boo dee am na ñoom dañu ma dee call di ma King ñaari brothers laa nekk di liggéeyal mënuma liggéey bi di jooy yàlla def ma nekk si di yéeg di wàcca di dem télé di dem fu nekk ba Jah Oil ooma mu ne ma dinaa andi ñëpp ñooñu si leen ñëw Gambia so li ma dee gën a taxaw daal boo ñi nga xam ni xëj na ñu ngi am naxar Gambia ma jóg si ak léegi-léegi tam ñi nga xam ni am nañ ay yenn problème yi man ak suma groupe bi ñu teg jàppale la si yooyu lañ dee nekk. Masha Allah, that's wonderful. So maanaam daal organisation bi pour ñoo xam ne dañ am problème ñu si difficulté. ok moo tax kon ma gis nga am ay vidéo yoo xam ne yaa ngi interview ay nit yoo xam ne gisoon naa ko a while ago si benn vidéo boo xam ne yaa ngi interview ay nit ñoo xam ne dañ dee taxawal si mbedd bi nii and stuff like this
and then nga bëgg la dimbale ñu génn si liggéey bu si façon yooyu noonu loolu lu baax la and loolu lu sensitive la te baax te ko amul xol mënu ko because ñu bari dañ dee gisee ñooñ like dañ tilim bugguma dugalante ñoom wala bugguma leen a dimbale nit ñi dañuy foog ne xëy na lu tax ma xam leen wala lu tax ma leen di dimbale wala lu tax may focus si ñoom xam nga askan bi rek suñ xeebee nit wala gisee nit certain way bëgguñ nga jege ko ku xam xel dëgg mooy dafa mel ni comme kuy dimbale nit ñoo xam ne ñu ngi nekk ay gune taalube di fanaan si mbedd bi ñu bëri dañ leen di siixlu romb leen xeeb leen léegi yow soo focusé si ñoom di leen dimbale sax dañuy fa ne ngaa dof or something like oh just like waaye ngay focus si ñi like ñu bëri dinañ foog loolu ñeneen ñu am xol ñi dinañ la respect su la waaye ñeneen ñi dañuy foog ne waaye yow taalube rek taalube yi rek xam nga lu may wax ni like but yow tamit li nga focus si ñooñ noonu for that part not ñooñ noonu rek but that particular way of focusing on them and helping them I really appreciate that so yow lu tax nga boobu noonu pour dimbale ñooñ noonu ak waaw soo ko seetloo tam benn boor bi maa ngi leen di dimbale waaye ñaari boor bi tam maa ngi dimbale suñ boppa ñun mi because of soo seetloo Gambia dëkk bu ndaw la less than 3 million people ñoo fi nekka soo gisoon ma dem di waxtaan ak ñooñu dafa am lu bari lu nekka si foofu ak risque bu fa nekka parce que am na ñoo xam ni ay Nigerian leen dañ leen andi di leen feeku xaalis comme dangaa gis kuñ fi andi na la ni danga maa fay 5,000 euro so ñoom looloo moo waral gaay di nekk si tali bi waaye soo gisee li taxoon ma gën faa dem mooy soo ma seetloo suma vidéo boobu maa ngi wax ak jànqa bi ba di ko laaj ni ok yow suñ waree dem ma seeg yow te du ma use protection ñaata laa laa fay mu ne ma 1,500 loolu li ma si doon jàngale mooy comme ñu bàyyi suñ xel parce que tey nit boo xam ni am na jàngoro bi ñëw mun naa siyaay ñooñu pour nga jégal man nag su ma dee jàngale dama dee wax mu set am na ñoo xam ne dañ dee wax ni tëdd ak jigéen yàpp ak yaax moo daaxa soo su deekee saay-saay bi dafa am feebar mu jógee réewi tubaab bi ñëw ba Gambia fekk jigéen yooyu fay leen 2,000 jox leen xaalis tëdd ak gaay fekk bi nga am HIV wala yeneen feebar yi mun na ko split si dëkk bi kon ñun mii duñ ci ricca parce que soo seetloo Gambie léegi xale yi ndaw yi dañoo génn a foy téye ay jigéen fay am seen time yooyu daf fi dee daw soo kooku nag su demee ba nangu ni ku ko fay 1,500 mun ngaa tëdd ak moom te du yoos ku ndoom li ma si doon jàngale mooy ñi yore wàllu xel bi dañ jóg saytu ñooñu seen liggéey parce que dafa denja parce que ku si am feebar bu na koo tasaare te dafa mel ni ñooñu xaalis rek lañ gis loolu laa si doon gën a jàngal laa subhanallah loolu baax na si torop ne dem nga dat faa pour find out ñoom seen liggéey bi ñu def su ma la waxee maa ngi ko doon seetaan yow mun nga koo risaay soo bëggee recently ñu ngi ko doon wax gis naa ko benn news platform TikTok fii boo xam ne daf dee wax ay Ghana seen news te mu ngi wax ne Ghana te Ghana lu fa xewle dana xew Afrique yëpp dafa nekk ne Ghana ñoom soo mu ngi doon wax ne Ghana xale yi ñoo fa gën a xam feebar boobu noonu muy feebari sida muy feebari AIDS te mu ne Ghana léegi nit ñi maanaam population bi buy fukk la juróom-ñetti yëpp xam AIDS waaye juróom-ñetti yooyu noonu maanaam soo ko xaajee juróom-ñetti yëpp ay xale lañ xale yoo xam ne ñu ngi nekk ay fukki at ak juróom ba ñaar fukki at ak juróom. dëgg la ak juróom ba ñaar fukki at ak juróom ñoo gën a xam feebari sida fi mu ne nii ci Ghana. te lu xam nga dëkk yi yëpp a nuroo te Gambie daf dee roy ay Ghana ak ay Nigeria ndax seen film yi ñuy gis. gaa yi fi bari sax Gambien ni sax ñoo seen bopp tam ñoo dee roy film yi ñuy gis loolu la ñuy bëgg waaw ñoom jikkoy Sénégal gune yi suñ gune yi jikkoy Nigerian rek la ñuy roy ak jikko Nigerian definitely xam naa ne Gambie dañ ko cegut waaye suñ ko cegoon ba calculer numéro bi comme ni ko Ghana waxee ba def ko si xibaar yi noonu nu ko noon xam naa ne dana bëri moom it soo baax na si yaa ngi doon wax loolu noonu yëpp di ko ceg loolu la nag ñoom really apprécié naa sa liggéey bi yaa ngi dimbale xale yi di leen kar man mii suma liggéey bi noonu la also di dimbale xale yi di leen kar ak di dimbale mag yi ak dimbale joboot yi rek ndax xale yi soo leen karee thank you typical soo karee benn xale maanaam ku war na dem si benn yoon nga dimbale ko wala ku dem ba pare nga génne ko su dul xale sax su dee mag la tuuti sax maanaam xam na ñaar fukki at ak juróom wala fanweeri at ba léegi ko su ko fa génnee dafay tax dina save yeneen xale because nit kuy def lu bon lu ne buy cigarette lay tux sax dafay bëgg ñeneen ñi ñëpp tux ko so du xem si moom kenn mooy nëbbu di tux cigarette loolu xam nañu koy def waaye bëriwul like lu si bëri fa xam keneen ko si dugal te moom tam ko si dugal keneen lu si bëri dëgg la
ok dëgg léegi la officier naa loolu waaye ndax yow mus nga see génnee nit nag ndax musagum nga see génnee kenn koo xam ne mu ngi ko doon def ak waaw mooy beneen jànq bi kooku Gambien la kooku bi ma ko defee am na benn saraxule bu ma oo ne ma bugga na koo jël liggéey ndax su ko jëlee liggéey dina bàyyi liggéey boobu ma ne ko mënuma laa jox garantie bi waaye xaar ma wax ak moom bi ma demee sa guddi wax ak moom mu ne moom soo tegloo vidéo bi sax mu ne jëkkëram dafa dee bàyyi ko ñetti doom moo tax muy taxaw si tali bi di jaay boppam waaye su amee liggéey dina bàyyi foofu saraxule bi jël na ko nag start na dafa liggéey waaye dem naa sa place waaye gisatuma ko fa barki dem ba kool naa saraxule bi ne ma jàmbaar la de moo dee ñëw ubbi place bi soo kooku daal laa si gisakum keneen ki nag mooy Nigérian bi am na keneen ku bugg a liggéey waaye su ma ko leen ñàkk la daf di óoluut gaay ñàkk bi sax daf ma dee oo mu ne ma moom dafa bugg a bàyyi foofu moo tal ko liggéey waaye amaguma nag ko employé. waaw ndeysaan nit ñi duñ leen di xoolu tamit. waa loolu baax na trop ñi noonu ne yaa ngi def loo noonu. follow leen King te ngeen support liggéeyam bu muy def nii koo xam ne bugg nga koo dimbalee su fekkee ne maanaam xam nga tamit benn xaalis bu ndaw boo koy jox mu jox ko si jigéen ñoo kenn koo xam ne dana bugg a jaay. waaye jigéen ñooñu noonu yow soo bëggee mën nañoo wax for exemple su fekkee bëgg nga keneen koo xam ne maanaam dina leen motiver ba gars yi bàyyiloo man mën naa def loolu di wax ak gars yi soo bëggee amul daa try amul soo nekkee gars yi danga may call ma wax ak ñoom osom waaw ñu arrange kon dafay nekk lu ñuy arrange moo xam ne am naa tay mën naa leen a jox free 1 hour boo xam ne dinaa motiver borom waxal ko ba su bëggee bàyyi lu muy def mu war a xam lu tax mu war koo bàyyi. Thank you very much. Thank you very much. Yes, soo tëbeere ne ko bàyyi lee du xam lu tax dafa war a xam ñoom ñu bëri dañuy wax ne dañ ñàkk moo tax du loolu xam nañu nekk bitim réew fi juddoo fi magee fi nekk ay tubaab sax te loolu mooy seen liggéey. dëgg la. so it's just a choice jigéen su miinee di use boppam di si jëlee xaalis wala di use boppam di si jëlee bànneex ak different nit that's it nothing to do with maa ñàkk moo tax jigéen su miinut loolu nag wala su ko miinut nit dem na ba ko bu ñàkkee bay jaay ndox wala di jaay gerte ci mbedd mi sax du ko def. dëgg la. it's just a mindset dëgg la. but inshallah dinaa wax ak ñoom am na nu ma dee waxee ñoom du ma tëb rek wax leen comme lu ma la wax nii. amul benn problème am na nu ma dee waxee dama dee mën a motiver nit kuy def dara tam bam inshallah bu si buggee génn kay surtout maa ñag bi sax ñag bi bugga naa nga dimbale ma si everyday mu call ma moom bugga naa bàyyi affaire si trop waaye nga yow kooku jigéen la waaye xëy na soo leen waxtaanee lu bari di nga ko understand waaye after boobu nañ ko wax si suuf. waaw parce que Nigeria tam dafa mel ni Gambia ak yeneen dëkk yu ni ñuy yaree xale rek yeneen dëkk yi dee xaas si xale comme Gambia Sénégal ak Afrique in general dama de seetaan seen vidéo yi daf dee xam xale yi ñuy làmbatu ak xale yi ñuy dóor torop tocco leen soo yeneen jigéen ñu bëri soo gisee ñuy sàggane seen bopp métit buñ xamee la te métit bi lu si bëri métit boo dund bu nga nekkee xale lay nekk métiti du bon yi ngay gis ba yarami xale bi yëpp yàqu wala làmbatu xale yi yenn yi sa baay wala sa nijaay wala ku la jege daf dee tax nga xamee soo dundee yenn injustice yi daf dee tax nga xamee yenn pain yoo xam ne te pain ñaari nit ñoo koy xamee kenn nga xam ne su ko xamee dafay nekk di génnee pain bi di ko def ñeneen mooy ñi nga xam ne dañu nekk di dóor xale yi wala di leen làmbatu wala di def di la toroxal su nekkee sa goro sa njëkkee doo xam jàmm sa wujj doo xam jàmm sa lu ne doo xam jàmm xam ñeneen ñoo xam ne pain bi dañ koy génnee seen bopp nuñ koy génnee seen bopp nekku ne dañuy nekk di mbéj seen bopp waaye dañuy nekk di maanaam naan tux sàcc toroxal seen bopp daal lay def lu baaxu si ñoom see boo ñu tëddi kaso see boo ñu dee just don't care mais ni yow yaay sa ennemi bopp daal yaay mooy pain bu nga war a génnee te mënoo koo génnee si keneen nga génnee ko sa bopp andeen xam ne ñoo xam ne dañ koy génnee si ñaari yëpp si keneen ak si seen bopp bot pain baaxul su pain si xale moo tax ma dee xeex loolu te loolu mooy number one suma foundation lu muy xeex mooy childhood trauma because fekk childhood trauma mu ngi am rek xale yi ci nit ñi suñ màggee ci kaw dañuy nekk di def yeneen yi moo waral Afrique du xam nguur gu baax du xam yu baax yu dugg thank you so much guys tapote leen vidéo bi te séddoo ko te ngeen follow King su ngeen ko tapote wu séddoo ko du mën a dem ndax Gambien yi kaa rek askan bi kaa rek du Gambien rek Afrique in general vidéo bi just because dafa ñëw pour motivate and normal interview moo tax nit ñi di ñëwuñ su doon tey may defante kii wala beneen defante vidéo la waaw dama def waaw ngeen di xool lu ami di wax su ko defee ngeen ne lu tax ami wax lii lu tax ami wax lii waaye nag ni konoon si ngeen di ñëw su fekkee current affaire bu bon la ma di si wax ni konoon yéen a ngi ñëw ok yéen ñu bëri sax du ngeen di bëgg nu may waxee si current affaire anyway because du may wax di saaga wala wax yenn wax yi ngeen bëgg anyway so léegi nañ continuer thank you so much guys yéen ñuy tapoté ak séddoo yëpp waa
so léegi King ok léegi dama la bëgg a laajte ba léegi sa organisation bi koo xam ne bëgg na laa dimbale leneen looy def apart from dimbale nit ñi taxaw si mbedd bi just ok dangay dimbale just anybody so for example okay for example like nit kuñ agressé gaañ ko and stuff like this anything just any dimbale yeah because of so seetloo Gambia right now suma ewo suba teel lu ma dee njëkk a am mooy ubbi suma whatsapp bi dinaa gis ay problème yu bari ñoo xam ne dañoo am si man yaakaar soo seetee vidéo bu ma last post tey sax benn maire boo xam ne mu ne setam leen rey buñ ko reyee 3 to 4 years xamul dara si kees bi am na keneen ku ma posaatoon koo xam itam doomam leen rey am na tey ku ma kool tam si suba si mu ne xawma dafa am comme doon ngorol ñu dem ba bugg a sëy waajuram mi aaye ko ba mu ngi bugg a rey boppam ma oo ko kansul ko waxaa moom so da ngaa gis ni dem ne waaw dem nañ ba naa la booleeg moom tam dem nañ ba parce que teewu teel a ma ko dem nañ ba Gambie jigéen la dem nañ ba Gambie foo xam ni ñu bari suñ amee jaaxa dañ dee xalaat kii ma sant si yàlla lool parce que dëkk bu dem ba am ay 1.5 million to 2 million people lu nekk ñu la si dee boole loolu sant yàlla la man nag li ma def mooy dama ubbil suma boppa Gambien si ku si am problème moo si dag ma dee kool na ma def lu ma si mun soo ba seetloo bi si keesi faat matakat boobu bi gaañoo xale bu ñu reyoon Westfield di nga gis niñ ci taxawoo ak yeneen Gambia rek moo ñu tax a jóg parce que dañ fiil ni bu la yàlla mayee baat si dëkka tam dangaa def loo xam ni ëllëg nañ ne diw de moom nii la fi nekke woon soo loolu dafa am solo lool moo tax luñ mun ñu koo def Gambia ni am nañ ci man yaakaar te kontaan naa si te wax dëgg yàlla tam li ma mun maa ngi ko see def suba ngoon maa ngi dem police maa ngi wàcca ñi am problème maay def li ma si mun xam nga rek soo noonu na fa nekkee loolu baax na lool because Gambia dafa bari injustice waaw yooyu tam Afrique yëpp dafa bari injustice sax dañ dee jànkuwante yu mel noonu tam waaye ñun luñ ci am rek dañ ko dee jaarale si yoon su nekkee yow da nga am problème bi nga xam ne da nga fiil ni joxuñ la sa right nañ dem waxtaan ak kilifa police yi because of ñoom dama dee toogaa gaay dañ ma dee oo headquarters ma waxtaan ak gaay xam nga parce que loo gis rek waxtaan la moo tax tam noonu laa nekkee Gambia parce que tey suñ demee ba nga xam ni comme am na nit suñ amee si yow yaakaar rek da nga war a def la tax wala lañ yaakaar si yow parce que yaakaar dafa diis waaw soo da ngaa gis ni loolu daal lañ gën a taxaw Gambia du nekkul tak affaire police rek lañ ma dee ooyee léegi-léegi nit am problème parce que am na benn jànq maa ngi fàttaliku mu ne ma ni jëkkër yi magam moo ko ëmbal mu nga Sénégal soo ma ne ko ana sa mag mu ne magam dem na England waaye jëkkëri magam moo ko biiral mu ne ma kii nu maa def yaa ngi dégg soo jëkkëri magam daf ko daan yónnee xaalis yónnee tut ko xaalis te biiram bi am na 6 mois soo wax ak naa moom ba léegi mu ngi kaam su eewoo daf ma ay jëkkëri magam moo dëkkaa moom magam mu ngi England waaye jëkkëri magam moo ko biiral léegi mu seen ko mu dem Sénégal léegi biir bi am na 6 mois waaye jëkkëri magam yónnee tut ko xaalis soo dafa demoon ba Gambien leen waaw dafa demoon ba dépresse bugg a créer lu gara waaye yàlla baax na léegi xelam ñëw na ba dañ dee mën a waxtaan di reetaan man alhamdulillah subhanallah yàlla dina la dimbale si loolu kay that's so crazy loolu dafa bari loolu daf dee bari torop ñoo xam ne dañuy sëy ak nit ku la jege ñu dem di tëdd ku la jege loolu daf dee loolu daf dee am man am na suma point bi sax benn góor bu ko defoon waaw li am xam nga Gambia comme anyway liñ fi war a wax dafa bari bokk na bi si benn mooy xale yi léegi luñ nekk di use xale yu góor yi mooy jina baas bi ak skong bi parce que boo seetloo si sooy gisul bi rek am na benn xale boo xam ne dafa wañal làmmiñam bi daf ko wana xale boobu sax daf daan ànd ak Junior King feccakata mi dafa wana làmmiñam bi mu jaan noonu dee soo da ngaa gis ni yooyu yëpp duñ war a toog waxtaanee la yaa ngi dégg waaw daf ko wana mu dee si sooy gisul bi dafa use dorog waa ñu ne jina baas bi la use ci naan ko cooks something like that man tur ba sax mokkaluma ko te ñun mooy boobu noonu nga xam ne moom la xale yi di use léegi ba gis naa ñi di ko bind Western Gambia xam na xale yi si dee ñàkk seen bakkan sax
te ñu laa wax ni loolu yaxi nit lañ ko defaree te Gambien bu njëkk ba xamuñ lu dul taay nga dem tux sa taay ñëw dugga sa néeg yaay wala seen waañ ba sàcca reer ba reer ñëw meeri xas la lu tax nga sàcca reer bi nii ak nii parce que da nga xiif loolu lañ xamoon Gambia waaye buñ demee ba léegi taay léegi ay Ross ay Bamako ay gaaw yooyu yëpp ñu ko use man loolu man dama ne kon jot na pour ñu defaraat suñ toogaay parce que nag suñ xale yi ñooy fiicoo ëllëg waaye xale yi suñ nekkee fiicoo ëllëg yaxi nit drogue mbaa loolu moo tax ñu dee jàpp xale yi ak a jàpp nit ñi di leen rey loolu loolu mooy problème bi di mën naa am yaxi non rey nit bi di use pour loolu wala I don't even know yaxi nit non drogue bi lañ drogue boobu kus bi lañ defar rek yaxi dit waaye rey bi nag loolu ngay mos wax di ni soo ko seetloo foreigner yi ñoo ko dee gën a def foreigner yi ñoo ko dee dañ gën a dee def bëgg a rey nit ñi pour jël yax yi defee ko loolu noonu wala bokkut ak non loolu non fooguma loolu fooguma loolu rey bi kay mën naa am dañuy dem di wuti yax yooyu noonu kon si bàmmeel wala dara subhanallah la ilaha illallah déedéet xam nga drogue boobu su leen yaxi nit lañ ko defaree xëj na fa muy jógee la man góoma ni drogue boobu nañ ko defar Gambia man fooguma ni drogue boobu nañ ko defaree Gambia Gambia liñ fi war a defar dafa bari ak wax naa ni am na suñ yenn jigéen yoo xam ne ñu ngi sa kaso ba Sénégal dañ de contactante naag gaay ñu ngi Sénégal ay Gambien te loolu lu leen yóbbu foofu kaso waa ay xam nga problème rek waaye problème boo gis am na solution parce que boo seetloo Gambia fii man xam nga ni su ma nee suma papa sénégalais la suma yaay Gambien la kon doomi Sénégambia la ñaari dëkk yi li tax rek laa siy dox waaye soo seetloo Gambia fii am na ñoo xam ne sa rey nañ fi nit ñu paadin leen ñëpp teg nañ ci boot Gambia waaye man am na benn sista boo xam ni ñu ne pils lañ ko téye Sénégal booba léegi am na at ak benn weer boo xam ne atteeguñ ko sax gisagut koot te fii Sénégal dafa rey nit bu du am sa benn touriste ñu yóbbu la koot soo ma ne kon Gambien bi nekk Sénégal rey def astafurlah Gambien bu nekk Sénégal ñu téye ko ak drogue kon kooku su reyee nit xanaa boobu moom mooy àdduna ak alaxira du génn foofu te buñ ne Sénégal bi tam loolu dafa war a ratax si ñaari diggante yi ma leen di wax ni nam tam dégg naa tam si politique sénégalais yi ne Macky mu ngee ñëw Tama mu ngee ñëw jeex si ma bëggoon ñu waxtaan ak ñun suñ autorité yi gannaaw ñun ak suñ président bi ak président Sénégal bi they have good relationship ñu try use loolu balaa Macky di dem ndax ñu mun a bàyyi ñoo ñu nekk foofu parce que tam ay jigéen leen te ati jigéen dafa gaaw suñ leen bàyyee foofu mun nañ fa nekk ay 10 to 20 to 30 years Sénégal ñoom kiyaawuñ ci affaire yooyu so loolu bëgg naa ñu bàyyi si xel ñaareel bi tam bëgg naa ñu waxtaane tam rey bi si biir dëkk bi waaw parce que Gambia xamutoon lii munoo toog benn weer sax dégloo ni nit dee na loolu dafa grand trop te Gambia is a peaceful country waaw dama ko dee dégg even though yëpp sax xam naa ne doo ko dee dégg waaye dama ko dee gis is crazy bëgg naa kay nga wax waaw am na yoo xam ne sax doo ko dee mun a social media am na man yi ma dégg doo ko mun a social media te ñun Gambia fi mu ne da nga war a expose anything surtout loo xam ne am nga evidence waaye xam nga am na yoo xam ne su nekkee police nga def investigation soo ko publicé kooku mun naa daw da ngaa yaxal police seen liggéey soo yu bëri doo ko dee mun a lifin social media da ngaa bàyyi ba police yi pare si waaye man laa wan doon ndax gan yi ñoo dee gën a def rey bi wala Gambien yi bokk nañ si wala lan man nag wax dëgg yàlla soo ko seetloo yu si bëri gan yi la dee nekk parce que Gambien nag yi ñu ngi roob guddi ñu ngi roob bëccëg Nigerian si ñu ngi roob guddi ñu ngi roob bëccëg beneen bi tam suñ mbokki sénégalais itam dañ fi dee def ay mode case parce que gis naa si ñaar waaw yoo xam ne rafetul Sénégal ak Gambie benn la waaw Sénégal ak Gambie benn la doo dégga doomi Gambien ni rey na sénégalais kenn musuma koo dégga ma juddoo ba léegi waaye fii gis naa fi loolu dama bëgg a wax dara tuuti rek ngir yàlla lu tax Gambien yu bëri bëgguma kenn rey kenn Gambien or not waaye lu tax Gambien yu bëri du ñuy rey sénégalais yi mooy Gambien yi ñoom du ñuy dem Sénégal lu bëri loolu rek a tax Gambien moom tukkim bitim réew la buggut benn dëkk Gambien lu muy dem dëkk Afrique bëriwul buy fukki Gambien ñoo tukki kon ñaari wala boog ñooy dem beneen dëkki Afrique waaye juróom-ñetti yëpp Europe la ñuy dem wala Europe loolu dëgg la
te Gambie dafa tuuti tamit moo tax waaye Sénégal nag ñoom liñ lekk Gambie moo bëri ba jéggi dayo dalee ko ci man suma baay ni mu jàllee woon fii ñëw yow sa baay noonu keneen ak keneen noonu so seen doom yi ñoo fa bëri ba jéggi dayo moo tax te nit fu mu bëri rek dana fa def lu bon loolu nag moo foog ne maanaam sénégalais dañ bañ Gambien ni moo tax ñu di leen rey déedéet dañ fa bëri moo tax waa sénégalais du mun a bañ Gambia waaye dafa am ñoo xam nga tam Sénégal dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg la ba pare dëkk bu bari na ay criminal yoo xam ni ñoom Sénégal yi sax ñu ngi jàkkuwante loolu seen biir dëkk ba soo ñoo ñu si bari daw nañ ñëw Gambia ba pare boo ko seetloo wala benn Gambien kenn warta rey kenn loolu condamné naa ko surtout gan non loolu moom dafa ñaaw torop waaw ñun fii sax fii bu nit ku ñuul defee dara ay rey nit wala def dara damay rus su ma ko gisee ci xibaar yi damay rus ba loolu la bëgguñ ñu fi su ko defee tubaab yi yëpp di si commune bi lii tax ñii bëgguñ leen fi ñii fañ bon ñii fañ nii xoolal ni ñuy reyee réew mi amatul nguur oh my god génnee leen ñii ñu know nga koy gis comment yi nga rus ba gan moom dem gane ji barab rey nit wala def lu bon oh my god nice Lord, it's just the worst yeah yeah nice really so loolu waaw loolu lañ doon bëgg a waxtaan because of man mi sax duma kontaan di gis sénégalais di am problème fii because of lu mu bon rek am naa fa deret te xam nga rek mooy loolu waaye kon boog sénégalais boo xam ne ñëw na Sénégal rey nit ñëw na Gambie rey nit dañ ko war a tëj waruñ koo tijji waruñ koo baxal dañ ko war a tëj su ko nee di baxal di leen baxal fay tax lu leen neex de waaw loolu mooy wax bi na ba pare fi ma ko li ma si gën a jaaxal mooy ñun suñ am na ñaari jigéen yoo xam ne ñu ngi leen tee Sénégal xam naa si dara te ñooñu pils lañ leen tee reyuñ daajuñ bunti jàmbur pils ñu ngi leen fa tee 1 year 2 months right now gisuñ George ma ne ma toog ma xalaat guddi ma ne waa fii gis naa fi suma yeneen mbokki sénégalais yoo xam ne dañ fi rey nit ñu paadit leen kon man Gambien buñ tee Sénégal mu nekk jigéen parce que drogue kooku su reyee nit xanaa kooku kon dafa nekk àdduna ak alaxira ba pare man waaw mooy sénégalais bi nga xam ne dafa rayoon nit Gambie xaw ma ay xat si gannaaw nii yàggul noonu bu baax waaye dañ ko baalaloon mu jéegi yóbbu ko Sénégal waaw loolu soo gisee ma côté ku dem fa ñuy fen sax waaw soo gisee ma côté foofu mooy because of gannaaw loolu am na kon suñ jigéeni Gambie yuñ tee si prison Sénégal bi dañ leen wala baalal parce que time jigéen dafa gaata wala suñ leen baalalut ñu tëj leen ñu dem saaf seen sentence waaye Sénégal dafa am luñ dee ooyee mandat dépôt suñ la téye ba teg la seen mandat dépôt bi soo amul taxaw mun nga faa nekk ay 5 years yaa ngi dégg ay 10 years soo da ngaa gis ni Sénégal ak Gambie seen loi du benn te jigéen atam dafa gaaw xale yoo xam ni seyaaguñ amaguñ doom juumte nañ ñëpp a dee juum nañ ñu téye leen foofu dañ seet diggante Sénégal ak Gambia ñu delloo si gars yi suñ leen mënta balal sax ñu tëj leen fii seen waajur yi di leen seeti moo gën seen àdduna di yaaxu foofu parce que ñun dañ dee téye ay sénégalais yoo xam ne rey nañ nit ñu paadin dañ parce que lan diggante Sénégal ak Gambia man loolu laa bugga si autorité sénégalais yi ñu bàyyi suñ gaal si ñu ñëw suñ leen mënta balal ñu tëj leen fii parce que téye na leen fa at si jigéen xaw ñi maa waxal ni xaw ma leen musuma leen ni gis waaye xam naa ni Gambien leen te seen waajur yi ñëw nañ ci man ma xam ni miti na lool si jigéen buñ téye si dëkk bu mel ni Sénégal parce que man Sénégal soo seetloo bu yàggu Dambodj ñëwoon na fii ma àndaa moom biir Gambie yëpp soo demee sama TikTok di nga ko gis Sénégal dama xam seen judiciaire bi nuñ dee def moo si suñ la tegee mandat dépôt mun leen daa fa ay 20 ans ay 10 ans 15 years kiyaawuñ moo tax Gambien yooyu nekk jigéen nekk si kaso Sénégal bi mënuma nelaw because of xam naa ni suñ leen taxaw rek dinañ sànku sa kaso ba parce que at ak ñaari weer mu ngi ni atteguñ gaay xooluñ leen mu doon affaire bu métti dinaa si def vidéo bu ndaw incha allah suba jàmm exact gars yi ñuy déglu nii gars yi su ngeen xamee kuy liggéey si nguur gi wala bu dee yow sa bopp yaa fay liggéey wala nga xam ku fay liggéey surtout si wàllu prison yi waxal ak ñoom lu muy wax ni mooy dafa am jigéen ñoo xam ne dañ leen jàpp Sénégal am na si ñoo xam ne dañ doon maybe ñu jàpp leen ak mbiri dorog ñu jàpp leen tëj leen te yóbbuñ leen tribunal di defuñ leen dara jox sànni leen fa rek léegi nag te Sénégal seen doom yi dañuy ñëw Gambie buñ rayee nit sax duñ leen di tëj seen giri dund dañ leen di baxal su kanamee tuuti rek ñu baxal leen so yéen tam ngir yàlla ngeen seet suñ doom yi surtout jigéen dëgg la jigéen dafa war a protect boppam even góor sax xaduna si léegi nit dafa war a protect boppam bu set maa ngi wax loolu sama vidéo yi moo tax ñu bëri di ma mere
ma ne nañ leen oytu ay drogue sàngaraak yeneen ak yeneen yi ñuy def yoo xam ne def nekku ne def ñu yàqal suñu wér gu yaram yàqal ñu suñu yuur gi ak ñu addict waaye also mën na laa dugal kaso wala ñu rey la because of loolu noonu dama koy wax dëgg la waaye nag su nit xasee ba def yenn yi ba pare soo mënee dimbale nit ki ba tey nga dimbale ko jox ko chance surtout jigéen ndax jigéen su jaaxle wala mu nekk si situation boo xam ne lay gëmul boppam wala mu jaaxle daf day def yeneen yu bëri pour xam xalaat noonu la boo koo xam ne dégg nga wax ji nii nga dimbale ko boo ko mënee dimbale boo si mënee def amee dimbale ñooñu noonu bàyyi pour wax léegi boo si mënee def vidéo bu ndaw yow tam mun ngaa def koo xam ne def kati vidéo nga soo déggee interview bi mun ngaa def vidéo bu ndaw nga wax ne jigéen ñi téye ci kasoy Sénégal yi jigéeni Gambien yi dimbale leen wala Gambien yi téye ci kasoy Sénégal yi dimbale leen ngeen bàyyi leen because seen doom yi bu ñu leen téyee Gambie bu ñu reyee ni sax dañ leen di hubbi baxal leen nga wax loolu noonu ñun ñëpp ñu ànd wax ko gars yi dinañ ko déglu xam naa ne te ñoom ñu si bëri xam naa ne am nañ xol dinañ yërëm dinañ déglu soo ok ñu continuer King waaw so gis nga am na ay yeneen black British lañ wala black American lañ ñenn ñi ñoo xam ne dañuy ñëw toxu si Gambie man maa ngi si doon wax bu yàggu sax ay ñag ak yooyu di leen rey daal keneen ki nag Gambien moo ko reyoon waaye keneen ki ñag moo ko rey kuñ mujj a rey ni xam nga si kiisam bi dara waaw dégg naa am na benn British buñ fi rey waaye flow ma ko too much waaye dégg naa ni nekkul Gambien moo ko rey dégg naa foreigner moo ko rey mooy si liñ doon wax rek Gambien bi bul gis ni rey ñemewul ko Gambien bi mun na naan mun na tux mun na aaral nii jam nii waaye rey bam dee loolu Gambien bi xamul ko su amee tam fiw la waaw man ki ma mujjee dégg waaw waaye kooku noonu mu ne Gambien ñi xaritam bi ku doon def vidéo ni moom ñoom ñëpp a doon def vidéo yi parce que ñoom ñu bëri buñ toxoo Gambie dañuy def vidéo wala toxu Afrique léegi xam na si ñoo xam ne dañ dee def vidéo balaa ñuy toxu sax but kooku noonu mu ne Gambien faram bi moo ko rey waaye nu mu ko reyee mooy def ko jox dara mu lekk ko and then biram bi di métti and then something like this but anyway ñoom ñu si deexagum léegi mat na juróom benn ci ñaari xat yi waaw ku nit ku ñuuli Amérique yi toxu Gambie ñeneen ñi jógee Angleterre fii just comme ça man moo xam ne tey nit ku ñuul laa jógee wu ma woon Afrique fii la suma maam yi jógee ma decide pour ñibbi Afrique benn dëkk waaye xale yi liñ ko si xale yi moo bot loolu tam lu am solo la ma bëgg ñu bàyyi si xel tamit suñ xale yi suñ doom yi loolu tam luy yàq suñ der la te xàq la jigéen jox nit ku ñuul la ni yow su doon tubaab sax doo sin maata bot nit ku just decide pour ñibbi Afrique yow bëggoo Afrique yaa ngi ko xeeb yaa ngi bëgg a tukki comme man bot keneen ku decide pour ñëw foogu ma ne ko moo la gën a bëgg Afrique sax moo la gën a yelloo Afrique definitely ñoom ñu bëri dañuy joxe seen néeg bi fii bu dee xam nañ kër ñu jaay ko xam si ñoo xam ne xamuñ woon kër dañ doon luwaas ñu bàyyi ko yëpp ñëw nekk Afrique di luwaas duñ xam sax njëgi kër wala ñu ñëw di luwaas di xool fekk ba ñu gisee kër guñ jënd ñu commencé ndànk 00 di xam na si ñoo xam ne duñu xam dara dama dee gis seen vidéo yi ñuy wax duñu xam it's not like dañ xamee ay thousands of tens of thousands of pounds ñenn ñi ay 5000 la ñuy xam wala 3000 wala 2 wala 6000 pounds waaye daf leen di jaral ñu ñibbi Afrique ngir positive mind suñ ñëwee ñenn ñi dañuy commencé di post ay YouTube vidéo si loolu la ñu xamee tuuti xaalis wala dara fekk ba ñuy xalaatee business ñenn ñi dañuy commencé sax di ñaw jënd machine di ñaw wala def dara gis naa seen vidéo yi so it's not nice tamit nit ñi di leen yaakaaree xaalis ba di leen rek xibaar yi di ko bind fay yàq suñ dara dafa yàq suñ image loolu moom dëgg la loolu moom waaw dafa yàq suñ image because of ñooñu suñ bàyyee seen dëkk man nekk naa si dëkki gaay suñ bàyyee seen dëkk te lu gaay xam nga luñ feetu onda ban dëkk nga nekkoon man nekk naa Sweden nekk naa Germany nekk naa Italie nekk naa Suisse nekk naa Norway nekk naa Australie waaw waaye nag suma famille bi ñu ngi diggante Norway ak Sweden waaye wër naa Europe bi yëpp Europe bi yëpp ok du ma ne kañ laa ñibbi waaye dama dee dem di ñëw bu suma yaay gaañoo ba léegi maa ngi ñëwagum Gambia ba léegi ñëpp seegoo fa gu dang dee dem di ñëw waaw bi suma yaay gaañoo ba léegi nag maa ngi beesagum waaw suma yaay yaaga sigin sandigaare waaw so li ma si bëgg a wax mooy am na ñoo xam ni xamuñ ni ki nekk Europe nekk su ñëwee Afrique rek dafa am xaalis am na ñoo xam dañoo jaay seen kër gi foofu ñëw jëna kër Gambia invest
am na ñoo xam ne bala ñoo ñëw semestre dinañ ko liggéey waajal ko de next year dama plan pour dem Gambia léegi lañ ko nekk di denca di dajale ñëw Gambia soo yéenay ngay roob nit ba koo rey jaru ko ba pare loolu comme duma jël yëpp teg ko si gadi waaye suñu ne 100% 85% bi yëpp gan ñoo dee def loolu parce que Gambia léegi dafa bari gan man I'm not against pour any foreigner mu ñëw Gambia because of man dama believe ne amee pan african waaye tam bëgguñ foreigner yoo xam dañoo ñëw di def naka su dut noonu dañ bëgg a foreigner yu baax ñoo xam ne su ñëwee Gambia dañoo liggéey ñu am jël dëkk bi mu dem sa kanam waaye ñi nga xam ne dañoo ñëw di def ay groupe suñ defee groupe guddi ji dugg si kër jàmbur yi di leen roob parce que maa ngi am na suma groupe bi benn jigéen bu ma ne moom jëkkëram mu nga Europe moom ak système ñoo dëkka soo dafa demoon si banque bi jël xaalis bi mu jëlee xaalis buy dem mu gis ni am na ñaari boy yu ko toppa bi mu demee ba kër ga mu rek mu oo turi benn góor ne ko diw ubbil ñu ñooñu ci leen dellu mu ne ma king dama doon pretend noonu rek ñun rek a fa nekka saako ne dama nga uti waaj maan parce que tollu nañ foo xam ne Gambie foreigner yi dañ fi bari te foreigner yi nag am na ñoo xam ne nag setuñ ñoo dee war a reyante bii di bari fii ak gaajante bi Gambie réewi jàmm la waaye lañ fi xam nga ñoom tam duma dee bugg a dugga tuuti si politique moo tax Yaaya Jammeh ba mu sonnoon mu ne ku rey nit ñu rey la ba ko Yaaya Jammeh waxee ñuy caaxaan mu jël exemple rey wàññeeku ne da ngaa gis ñaar ñu xeex sax kenn ki génne paaka mu ne booy ba sa xelet ay ku ñu rey la de nga teg paaka bi si suuf parce que Yaaya Jammeh daf leen ko woon deliberately yàlla xam na ni dama against Yaaya Jammeh man am not with him dama ko against waaye am na foo xam itam baaxoon dafa because of li maa gis léegi Gambia ñooñu foog ñu am koo xam ne foog mu set exemple parce que rey dafa nekk loo xam ne bakkan bu dem dootul ñëwaat loolu du caaxaan yow tey boo ñëwoon Gambia di dem yore sa téléphone sooy caaxaan doo ñu see moom wala mbéja koo jël si yow te lii dafa lifin ba pare drogue bi dañ war a try waxuma ne 100% bu dugga Gambia waaye ñu limite ko suñ ko bunut 100% parce que bu ko xale yi yuusee xale yi buñ demee ba amuñ liggéey lu ñoo def mooy dem di rapido bu demee rapido loolu mun na andi rey am te rey dafa garaaw bakken du caaxaan bakken suy yàlla rek a war a yóbbu bakken waaye du doomi aadama soo yii dañ ci war a taxaw bu baax a baax a baax a baax mooy tax nit ci seen xel yi dal waaw moo tax boo seetloo Yaaya Jammeh mu ngi ko doon wax suñu président bi doon jog with the security parce que Yaaya Jammeh xamoon na ni sécurité su amul si dëkkare musiba naaru laay la waaw man dama dee wax ak moom li muy kàccoor yépp xamoon na loolu soo da ngaa gis ni sécurité bi bugga naa ñi ilif tey ñu def si seen matuwaay bu baax a baax ñu segg gan yi dugg si dëkk bi parce que Gambia dëkk bu daw la te ñu ngi ko bañ ba di ko doon tuddee Gambia Smiling Coast réewi teranga léegi li nga wax noonu baax na torop te really appreciate naa that part waaye dama bëgg a wax tuuti foofu noonu man mi yëppi drogue ak alcohol addiction suma passion la pour xale yi bàyyi ko ak pour xale yi buñ si dugg ak pour xale yi si dugg ñu génn wala mag ñi nga xam ne ñoo koy def ñu génn wala suñ génnut it ñu try seen best buñ ci dugal keneen because the problème is façon yi boo ko commencé danga si nekk dugal ñeneen because lu si bëri loolu moo gën a tax sax muy law ni it's really bad te government bi ma suma organisation kon ma ko waxee dafa jóg pour xeex loolu sax si one of the things lu may xeex la bokk drogue dama dem si school yi di motiver xale yi di wax soo bëggee sax mun naa laa train speech bi nga dem di ko def mun naa school boo bëgg a dem rek da ngay jël head teacher bi na mbaam ma wax ak moom wax ko ne umbrella mooy yónni kenn foofu noonu soo bëggee mun ngaa sol suma t-shirt di wala nga dem rek wax leen ne umbrella moo la yónni dina fekk ma wax leen sa tur ak yëpp soo demee nga def speech bi pour nga wax ak high school students yi buñ dugg si mbiri drogue ak addiction ak why they shouldn't ak koo xam ne dugg na si why they should get out now but the most important part is the people that ñi si duggut why they should never ever try doesn't matter what age they are or wherever they are and that's the willpower that they have to guide themselves in this generation right now people right now bitim réew fii sax
nit ñi nga xam ne xamuñ will power boo xam ne dañ mën a protect seen bopp from alcohol drugs addiction seen life is like this addict lañ yàqu ne ñenn ñi dañuy addict bay xaru ñenn ñi addict ba duñ mën a tee liggéey ñenn ñi addict tas seen sëy yi ñenn ñi oh my god addict bi mu ngi rampañ bitim réew fii si doom yi fi juddoo nit ñu weex façon yu couleur nit bu ne it's not like just Afrique xamul dara moo tax loolu laa dee wax xale yi saa wu nit ñi waxee Afrique xale o mag ku wax ne oh fii liggéey xamul moo tax xale yi dañ stress no fii la stress xëppee fii nag nga xam ne liggéey mu ngi fi surtout Scotland gi ma ne nii fii la seen doomi di taxaw ne la liggéey xamul fii doomi Scotland dañ wax ne liggéey xamul dem si nguur gi di leen jox liggéey tàppate leen vidéo bi te séddoo ko gaay yi sara mayam interview ak Ami waaw ok joxal xale mu jox ko mayam interview ak Ami waaw ok su fekkee gars yi dañ bëgg nga wax ak ñoom te ñëw ok tàppate leen séddoo ko guys because Gambien ni xam nga bu doon kaala ñëw nañu waaye because du kaalu positive la rek moo tax kenn newu fi tàppate leen ko te séddoo ko thank you so much what was I'm saying li ma bëgg nit ñi xam ko mooy loolu yëpp su ma waree focus si mbiri drogue ak addiction rek you know fay jël interview bi yëpp but man dama dee passionné pour wax mbiri loolu ak motiver xale yi so man dama dee dem motiver youth si waaye duñ si lu tax waruñ see dugg xam nga tax youth si di si dugg lu bëri duñ leen di waxal even school yi sax moo tax school bu ma dem pour wax rek gars yi dañ dee kontaan school yi sax duñ dee waxal gars yi exactly properly fii sax tubaab yu bëri dañ dee try dañ dee jàngale won la film yi won la all the evidence why you shouldn't go into drogue nu mu yàqee sa yaram bi nu mu yàqee sa système bi def na si yow nga dëgër bopp def ko dañ la koy jàngal te dëgg nit sax dañ lay jàngal laalante bi feebar bi nga ciy mën a jëlee biir bi nga ciy mën a jëlee lu ne li nga ci mën a jëlee yëpp dañ la koy jàngal def na si yow nga déglu wala dégluwoo waaye Afrique du ñuy def loolu ak xale yi moo tax léegi yow waajur bi boo nee xale yi bul def lii rek te waxaloo ko lu tax xale bi du xam definitely waaw te yeneen xale yi suñu xamee xarit bu dugg si dara wala keneen ku leen mag sax ku dugg si dara kook daf leen si dee xëcc nit ñu bëri bu ñuy def dara luñ warta def fa mel ni fañ siy soxot fa ñuy bëgg ñëpp def ko wala keneen def ko su ko keneen defut dañ dee jealous or something like li kook defu ko you know surtout koo xam ne seen xarit la or something wala ñoom xëy na bëgg ñoo xam the guilt alone ne ñoom kenn ñoo mel nii soo dañuy bëgg a wax ne nit kenn matut gisoo man ak kii ak kii ak kii ñun ñëppay def li you know kenn matut loolu la ñuy bëgg ndax xaw ma I don't know keep tapoté leen vidéo bi te séddoo ko waaw thank you so much su ngeen bëggee ñëw tam mën naa leen a jël bot yee koo xam ne da nga bëgg a liggéey ak king na nga ko follow nga laaj ko liggéeyam bi moo question loo xam ne laajuma ko fii sax mun nga koo laaj wala mu waxal la moo ak soo bëggee liggéey ak moom xaw ma ndax moom dafa open pour nit ñi liggéey ak moom waaye man moom sama organisation bi dafa open pour nit ñi liggéey ak man comme par exemple ku bëgg a def speech bi moo mën naa def speech bi yow mën nga ko def ku bëgg a def speech bi rek nga ñëw ma jàngal la ko ngay dem si school yi di wax ak ñoom boo demee holiday nga wax ak xale yi you know foo mën ci dëkk xam na school bu nekk sa boor soo ko defee man school bu nekk sa boor dangay wax xale yi ñu jox la number head teacher bi suñ la ko joxee nga jox ma ko man danaa wax ak teacher bi wax ko ne sama organisation mooy yónni nit pour nit ki ñëw wax ak xale yi motiver leen bés nangam la nit ki di ñëw diw sangam la tudd moo wax ak yow wax la time bi bés bi yëpp yow tam nga dem soo demee gars yi ñu ngi lay séentu soo demee nga motiver xale yi gars yi dañ dee kontaan si loolu noonu you know idea boobu noonu torop te soo bëggee after king man li ma si gën waaye bëggoon naa tam ñu try di dem si prison bi central prison bi mile 2 ok suñ fa demee mun a fekk gars yi waxtaanaa gars yi kantul leen balaa gars yi di génnaat loolu it man see dox am na solo lool ñu am benn dee boo xam ne nañ def waa dem waxtaan ak gars yi xam nga try wax nga dëgg waaw parce que léegi-léegi tam waaw léegi-léegi yeah parce que léegi-léegi tam nit ñu téye ko doo xam lu nekk si boppam bi waaye nit su nekkee kaso daf dee am time soo demee soo toogee moom loo ko wax dina ko dégga soo foofu tam bugga naa waaye dinañ ci wax si suuf ñu seet nañ see mun a liggéey boobu tam waaw loolu tam dina baax trop ok ok yes and what was we gonna talk about waaw wax nga mbiri drogue bi what's your organization about who are you what's your organization about and the release of the people in Senegal and the many deaths that is going on now and gune addicts you know drug addicts and stuff but okay do you think wow what was I want you to talk about something else that is also ongoing something in Gambia
which is attack ST. waaw loolu dinañ ko waxtam loolu war nañ ko waxtam waaye dama bëgg ñu wax li njëkk about 1 or 2 things yi nii njëkk about the underground still because loolu noonu is just a social media thing I think but the underground in Gambia still xam na leneen waaye binduma ko woon pour laaj la ko waaye it was in my mind it was also something that apart from dëkk bi dafa seer léegi lekk yi seer it was nit ñu dee ñeengo ay góor ay xaw rey nit nit ñu ma dégg ñuy bind loolu how real is that nit ñu ma dégg lu am la ñu ñeengo xaw rey nit is that really loolu how lu am la maa ko witness lu am la nga gis ko nii maa ko witness góoma ko woon waaye maa ko witness boo demee suma TikTok sax am na ki njël bagage bi man doon waxa moom daf dee ànda suma xale yi kër gi ma dama toog rek suma xale borom du yëg dara du métti du def dara bagage yi fay maa ngi ñëw dara du fa nekk nii maa ngi du dañ ko dee defal léegi-léeg ñu defal la bu ndaw bu xale bu ndaw a ndaw lañ laa defal léegi-léeg ñee nga ko mu tuuti waaw comme xam nga boo nekkee mag am ay bagage ñuy delloo ko ba si loolu sa yabaate la loolu yabaate la parce que ponkal boo xam ni mag la nga war koo jël di ko jox bu liir loolu moo tax loolu dama si waxoon dañ ci wala strict man am na pa buñ ci teewoon ñu ne dafa yóbbu ay bagage bañ demee ba bundung kam yóbbu bagage bi xam naa ko xale bu daan ñëw suñ kër la ma waxa moom mu ne yóbbu nañ ko maay bugg a seben ba ma gis ni yëpp a nga maase ma ne ko léegi lan la gars yi wax fekk dama dem police ñu ne ma kii king la bu king déedéet bu fi ñëw dee daf ñëw TikTok ma ne ko kii yóbbu ay bagage de jarul nga koy sutural nañ ko weer parce que yóbbukati bagage la te góor nag amul lu dul bagage am ba ma demee xale bi mu ne ma ni waaw jàpp nañ ko ma gis paa bi si biir léegi ñu ne ñu ñëw 6 o'clock ma ne ko hey yoo xam looluy bagage de amagoo doom sa bagage lañ yóbbu toogal fii ngay jàkkaaroog moom bam la ko delloo waaw waaye loolu lu si dee happen mooy business lañ ko dee def daf dee nekk ñaar ñoom ñaar ñoo dee ànda kii daf laa nuyu ñi ko dee def non duñ Gambien bi amul ju xala min si bon du Gambien leen di tapoter vidéo ba tey di ko séddoo neew leen di ko tapoter di ko share enough taap leen lifin bi na da ngeen bëgg ñu stop interview bi taap leen lifin bi ngeen share live ñoo nekk di kaar now dañ nekk di kaare te Gambien di kaare la ñuy seetaan waaye ñoom suñ neexut di tapoter waaw ñu ngi kaa waaw live yi bare ngeen daw kaa soo da ngaa gis di saaga ndey rek di disrespect me dañ laa oo ñaar ñooy ànd ak kii nuyu la bu la nuyoo mu yóbbu sa bagage yi ngay jooy keneen ki ñëw mu ne mun naa koo lifit delloo mun naa koo delloo moo tax wax naa ko ma ne soo demee ba nuyu nit bu rus say bagage la man de duma dee nuyoo léegi bàyyi déedéet duñ Gambien man su ma la nuyoo te teyuma ko sama jum dama gëstu xool duma ko dee rusee non duma ko dee rusee waaw man la nga duma dee nuyoo waaye léegi dem nga fàtte di nuyu la man soo ma nuyoo boo demee rek dinaa yoo dem keroog sax ba ma demee police sa diggante boobu rek dugg naa suma oto di seet parce que óorut parce que dañ la dee def jikko bu ñàkk a fayda mag bu toll ni yow ñu laa téye di la jox bu xale dañ laa nuyu ba pare yóbbu ko suñ ko yóbboo yow boo nekkee sa biir njaboot dangay rus ñu xam ne yóbbu nañ sa bagage moo tax ma ne léegi nekkatuñ si jamono nuyoo loolu yëpp gànni la dañ koy jaay wala lan déedéet dañ ko dee yóbbu ñu ne la ni am ku ñëw mu ne la mun na koo génnee mu caaj la ay 5000 10000 ñoom ñaar ñoo dee ànda du dee nekk benn nit rek ñaar ñoo dee ànda business maanaam business lañ koy def daal waaw man soo ma nuyoo du ma la nuyu parce que xam nga dara ñii dañ leen dee gis nga ñii su nekkoon jamono yaay jame ñoo nañ fi si jamono yaay jame waaye daf leen dee dóor mile two fu ñoo waxee fële confinement la leen dee dóor dang dee faatee xam-xam bi ndax ponkal bu em ni baayam nga di ko nuyu di jël bagage am di ko jox bu liir xam nga foofu la yabaate ñi ka commencé man xam-xam boobu rafetlu ba ko dara waa léegi yow buñ ko jëlee ndax loolu su ñëwaatee rek day nekkaat normal wala lan loolu moo óoru sax parce que maa ngi keroog moo ko doon wax am na ku ma ne mu ne 2017 lañ yóbbu bosam ba léegi andiwuñ ko keroog suma live bi mu ne ma king soo buggee mun naa laa andil kooku 27 lañ yóbbu bo bagage bi man ba mu waxee loolu ban fa ma toog sax dama njëkk a yundu ne man du ma joxati kenn loxo óorut dañoo yóbbu sa bagage doo si jot
xam nga loolu naytul loolu Subhanallah, xam-xam no, bu it's baax not funny even man kay ma jaxle sax si non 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 man ànduma si dara dama dee mer sax su ma ko dee wax nguur gi dafa war a jàpp seeni warom kuñ jàpp nga def ko rek nañ la tëj duñ la mas a tijji ñu rey la sax dañ la war a rey sax parce que looloo gën a bon parce que xalaatal tey nga nekk ak kilifa sa kër ñu yóbbu sa bagage yow koy oo ne yóbbu nañ suma bagage di nga rusa oo sa rakay wala sa broda wala sa doo bi gàcce ngay am ñu naan suñ mag wala suñ baay yóbbu nañ bagage bi xam-xam boobu du xam-xam bu rafet ñi koo def dañ leen war a téye tëj leen si kaso bi dóor leen dóor yi mi téye mi fuñ jàngee xam-xam boobu sax last time am na kuñ téye faaj ku daa dañ ko dóor ba mu ko delloo dañ ko dóor a dóor ba mu delloo bagage bi ma ne ko ni seetal ndax delloo na la say yu bos ndax joxul la bu xale seetal bu baax mu ne ma delloo na ko ma ne ko seetal parce que bagage yu bari lañ dee jël bala ñuy jaawale jox la bi mu ne bii suma bos la ma ne ko baax na gannaaw sa bos la baax na dégg naa dafa am koo xam ne dañ jëloon bosam ba pare ñu yóbbu ko police ba pare mu jël bosi police bi doon xamee case bi xam nga boobu sax maa ngi sa police ba déggaat naa ko te wasoon Gambie di ko wax waaye boobu dafa foni ba man duma si bëgg a sori parce que xam nga foofu tam foofu la ñàkk a jom em yow ñu teel a yóbbu la police gars yi def police yooyu dañ ko doon teel làmb ko ba mu bugg a dee bu nekkee loolu am la man dégg naa wasoon Gambie di ko wax làmb mu jël seen bos di ah yaa ngi gis xam nga yooyu baawut yooyu du respect bilaay du respect oh my god keroog gis nga keroog ki ñu jàppoon faaj ku naa maa ngi fa police bu mu ñëwee police da ko jox loxo mu ne ko du ma la police da ko du ma la nuyu man tam bu ma ñëwee boo leen xoolee sax mën naa boole bu seen péri bari dajee nii rek dañ ko dee mën a jël non suñu la joxoñee kurus du joxe loxo rek kurus am nañ kurus lañ ko joxoñee ñu yóbbu sa bagage buñ la joxoñee kurus ba yóbbu nañ sa bagage keroog ki ñu jàppoon fay ko dañ ma oo mu jox ma loxo ma ne ko seexantewu maa yow joxante loxo ma ne ko gis nga man li ma seex ak yow nga delloo kii bagage bi maa la gën a dof ëpp la doole gën laa seeko gën laa wóor man seen jikko yu non seen si man soo ma ko defee ah balaa police jot yow da balay rey parce que foyewu ma lii parce que man doo ma toroxal si suma diggi njaboot doo ma toroxal si diggi Gambia man nga xam ne ñu bare ngi yàkkamte fuñ ma kaayee ne yóbbu nañ bagage yi kii ñi ma ne ko foyewu ma loolu if you try it you never try it again dama laa finish loolu laa gën a xeet loo gis àdduna mooy xam-xam bu bon boobu di nuyu nit yi di yóbbu seen bagage yi di nuyu nit yi di jël seen bagage yi di leen jox ay bagage yi liir yow pënkal bu dem ba em ni bàyyi ma koy jox bagage yi liir loolu du xamadi foofu la xamadi am na fi de moo tax ma ne Gambie ni kenn bu mu joxe loxo téye leen seen loxo yi ba pare soo nuyoo nit yomba na man du ma dee nangu kuy wax di man dama dee rus suma cër yi rusal sa cër yi bañ ko yóbbu man suba la nuyoo te tey ma ko damaa gestu def nii xool ma xam ne mun fa waaw jar na ko parce que si jamono buñ nekk la gan yaa ngi fi di def jikko yu bon loolu bokk na si gan yi ñoo ko dee def gan yi rek a ko dee def xam-xam bu bon nuyu la yóbbu sa bagage joxoñ la kurus yóbbu sa bagage loolu mooy lan man musuma déggaloo si Gambie rek seen dina fi am. niñ fa bare te dañuy cross da jàll féeri bi rek ñëw. billaay walaay talaay lu nekk la ñooy def man nag du ma dee bëgg a wax si mbiri gan yi bari nañ bi ko ñun ñi ñu ngi ni toog si dëkk jàmbur you know waaye ñëw Gambie bu ndaw boo di def yenn yi moom waaye dëkk jàmbur boobu Europe kenn du la yóbbu Europe tubaab bi ak Europe yenn yi seen xam-xam ñu ngi ko def si ay plane ay mobile nit yi di ko njëriñoo ñun ñoo jël suñu xam-xam yi di ko def si ay yóbbu bagage waaw bu nekkee jigéen xam nga lu ñu la dee def xam nga jigéen ngeen jégal ma amuñ bagage yu ñu yóbbu dañ laa nuyu ne la jox ma sa téléphone bi hypnotise la lu ñu la laaj nga jox leen noonu leen di def jigéen ko suma jarbaat koo xam ne yaayam ak mën a bokk ndey baay ay ñaar ñetti at ci gannaaw def nañ ko ñaari mobile ñu jël bosam ba pare nekkoon ak seen kër am nga gars yi am nañ mobile mu ne waaw ñu ne ko dema indi ko benn mobile foofu noonu loolu la mu dem jël mobile suma rakk bi ne ko xabal ma dafa dee ne ko abal ma sa mobile bi si saa si kooku ne ko lu xew mu ne ko abal ma rek maa ngi ñëw kooku jox ko rek mu dem génn jox ko góor gi daa noonu la seen xam-xam bi daf ko yóbbu góor gi xamee ba pare nag mu toog mu mel ni ku gëlëm daal toog ay 5-10 minutes mu tam yi leer fekk góor gi dem na mu naan buy yaay suma mobile bi dem na boobu mooy hypnotise bi boobu sax moo gën yóbbu bagage parce que boobu da ko amaat waaye ku yóbbu bagage bi 27 mu war a am jabar léegi nu moo def tegal ko fa loo xam ni sax yóbbu woon yëpp sax moo tade lu ndaw a ndaw fu muy same nekk loolu da ngay waaru loolu am na fi that's crazy so nit ñi nañ bàyyi xel daal nuyoo bi ak joxe loxo bi surtout jàmbur ok ak beneen bi mooy waaw loolu laa bëggoon a laajte mbiri affaire yi ñuy jël noonu ma gis ñi di ko bind si xibaar yi fan yi ak mbiri nit ñi gaañu you know ak sa mbiri liggéey bi ok
leneen lu ma bugg a laajte balaa ñuy close débat bi ñu close ko mais bi si current affaire bi nekk TikTok waaw léegi nii. Isa xaaral léegi ma pare maa ngi si interview. waaw comme Gambie seer bi ñuy jàmbatu rek ne fa seer ak lekk yu bon yi ñëw Gambie lekk yi nga xam ne boo ko lekkee ngay feebar lekk yu bon yi lekk yi expire yi soo ñu mënee update tuuti yow mu fa nekk right now rek ba pare ñu ñëw si current affaire bi xew TikTok ni ñu wax ci waaw loolu autorité yi ñoo war a def seen liggéey di dem di check loolu soo ko toppee sa daf laa dem ba jox bi si price control bi da ngaa ñëw jënd tey benn drink 35 ëllëg ñu laaj la 40 yooyu yëpp di seen leen bi la ñi yore fànna boobu ñoo war a def seen liggéey di check dugga si bitik yi comme nu mu daan amee ñu bàyyi tam nga dugga si bitik nga xam ni kii stuff sami dafa expire mu dankal la nuyu murit nga bàyyi ko loolu daf ñoo affect loolu rek a ko waral loolu rek la na gars yi def seen liggéey suñ la fa tegee ngay feeku weer demal di inspect di seet dugga si bitik yi seet date bi everything loolu rek moo koy jeexal loolu rek la. dañ ko war a jël sérieux ne kuñ jàpp ngay jaay lu expire waaye foogoo ne also nit ñi ñoo ko war a jël sérieux di togg normal togg nit ñi foogoo ne even fii sax dama ko dee wax sama vidéo yi nit ñi foogoo ne ñoo dee bugg tamit ay lekk yu bon dañuy tayal a togg lekk normal togg wala even soo ko toggee di ko jaay duñ ko jënd for exemple soo toggee cere baase wala cere mbuum di ko jaay wala cere duñ ko jënd lu si bëri dañuy dem di jënd ganaar bi te ganaar bi for exemple mën na am ganaar bu expire la wala su fekkee expire wul sax ganaar yi nga xam ne dañ leen di péngu nii ñuy gaaw a rëy mel ni man nii si saasi ganaar yooyu baaxul fii sax tubaab bi dañ la koy wax engrais bi ñuy jox ganaar gi ak di ko péngu pour mu gaaw a rëy baaxul si yow nit ki boo ko dëkkee di lekk lu bëri foogoo ñun tamit suñu lekki maam yiñ bàyyi nit dañ ko tayal a defar wala ñu xeeb ko daal ba soo ko defaree di ko jaasa duñ ko jënd ba pare di jënd ay mburoog bota di jënd ay biscuit ay juice instead of defaral suñ bopp ay basaab ak su fekkee fañ buggul xam sukur te wàññi sukur su bëri si foogoo ñun tamit instead of ñu jënd fruit ak vegetable di ko lekk fa ñuy dem di jënd ay chips ay crisps ay juice dem supermarket vidéo sa bopp wala just dem supermarket nit ñi ne diw mu ngay dem supermarket te xam nañ ne lekk yi baaxul lekk yi dafay expire lu si bëri ba pare jos foogoo ne ñun tam dañ war a wàññi loolu ak di togg yu baax foogoo ne waaw xam nga yi fi lekk moom nit ki moom ak la nga bëgga rek xam nga comme lekka yi nga wax noonu maam yi moom lañ daan dundee waaye àdduna daf day change waaw li si gën a important daal mooy la ngaa tooga bu baaxee xam nga bu yàqoo xam na bu yàqoo tuur ko bu baaxee jaay ko soo ba pare nga def ko ak sa diggante ak yàlla yow mi nekk si biti bi li nga jaay bu expire tuur ko bu ko force nit yi boo ko defut bu ñu la si tee ñu teg la place. ay supermarket yi sax dañ la dee jaay lekk boo xam ne dafa expire foofu la seen supermarket yi gën a jaay lu expire dan bitim réew fii nii ko bitim réew supermarket yu bëri duñ ko ñemee risque yenn yi dañ leen di suul koor tëj leen waaye Afrique supermarket yu bëri nga xam ne naar yee ko xamee ak yeneen xeet yi lekk gu expire lañ ñuy jaay change date bi def beneen date di ñu ko jaay te kenn du leen check kenn du wax dara ñu di si gi aweewere soo leen waree yóbbu police sax police yi duñ si def dara lu si bëri fañ leen di dukku rek waa ñu ngi wax loolu foogoo ñun nit ñi kon ñoo war a oytu instead nga dem supermarket for exemple nga jënd ay xaal ay banana ay pomme ay coco ay papakaya instead nga dem supermarket autorité yi ñoo si war a def seen matuwaay ñun nit yi autorité yi ñoo war a dem di inspect dem si bitik yi comme yeneen dëkk yi duñ ko dee defee koo xam ni li nga jaay dafa expire ñu jël la teg la si yoon sa beneen morom du ko defaat loolu rek la dëkk dafa am loi autorité duñ ko def wala duñ ko def niñ ko war a def waaye suñ ko defu daal dañ ko war a def parce que loolu dañ ko war a def waaye duñ ko def surtout Afrique ndégam ray bi sax la ñuy sàggane ak sàcc yeeg yooyu ak dorog bi waxuma la ak dem supermarket di fa ceeb moo tax nekk dama dee xam second option su ma xamee ne lii duma ne di xaar lii ba dee man xaaral ma def lii bi ko bitim réew fii sax supermarket yi doo nguur gi dañuy gën a ceeb fii lu si bëri waaye supermarket yi ba tey docteur yi dañ lay wax ne booy lekk seen lekk yi lu si bëri ngay feebar soo fa demee nga war a jënd ay kekumba carotte ay banana mango ay papakaya bul focus si ay biscuit yeeg juice yeeg céréales yeeg pasta yeeg yooyu ak ganaar yi surtout ganaar yi nga xam ne du organique dañ koy engrais ndax mu gaaw a rëy noonu fii docteur yi sax dañuy def vidéo di wax loolu tamit sori lu ma wax boole si lekk parce que lekk gi mooy wér gu yaram feebar bu nit manti feebar buy fukk la juróom-ñeenti yëpp ci lekk lay jógee kon boog looy jënd nga seetaat ko bu baax yow nit ki parce que sa biir la moo dem gannaaw sa biir demee na noonu gannaaw sa biir ngay la moo dem
te biir amul kubéer bañ koy ubbi suñ koy ubbi opérate la moo nekk te loolu si xej bari na kon looy jënd nga bàyyi si xel bu baax a baax. waaw ba pare foog naa ne ñun dañ war a focus moo si mbiri agriculture nit ñi nga xam ne ñu ngi fa right now ñu focus di bay kakumba yeeg carotte yeeg salade yi nit ñi di ko jënd di ko togg di ko lekk surtout reer nit ñu bugg lekk ni man ñuy reeree ay salade ak yooyu su dee xëy nga lekk lu healthy wut wala nga xañee lu healthy wut ay ceeb ak diwlin surtout diwlin yu baaxul yi nit ñuy togg nii parce que diwlin yu baax yi extra virgin olive oil yu baax yi dafa seer fii sax ndax olive oil sax dafa xam bu jaxas ak bu original te Afrique duñ la jëndal extra virgin olive oil bu baax di ko ceeb fii sax nit ku ñuul yu bëri duñ jënd loolu di ko ceeb foogoo ne kon nit ñi ñoo war di lekk ay salade wala ay laax yooyu ngoon wala cere instead of just di lekk yu neex yi ngoon lekk ko bëccëg lekk ko suba te feebar bi dafa bëri te docteur yi xamut garab xamut bu ma nekkee woon Gambie am na keneen ku doon wax ne rakam si kaw gi jaan moo ko màtt ñu ne ko dafa war a fay $20,000 Gambie pour ñu jox ko péngu tétanos bi si lopitaani kaw gi léegi bu mu jàllee féeri ñëw jàmme foundation dafa xam péngu boobu noonu firi te fekk ñu ngi ko doon mu fay $20,000 ci kaw gi xaw ma bala ngaar la xaw ma faax njaga cooy waaw loolu yëpp careless la léeg-léeg nga dem tam si hospital docteur bi bindal la drugs na la demal génne ko si pharmacie bale boo seetloo kon dafa mel ni docteur boobu wala nurse boobu moo jël drugs yi jox ko pharmacie boobu man soo ma bindalee ne ma jëlal fii ma ne ko fay laa koo jëlee loolu yëpp lu ñu war a saytuwaat la lu yéeme la. jërëjëf waay loolu apprécié naa ko trop but ok so mun nañoo close wax bi maybe o ñu focus right now fii balaa ñoo pare bi ko dama bëggoon interview bi nekk 1 hour rek te léegi is coming to 1 hour 15 minutes waaw because of sax after fii may waram interview fii ak Mama Ji dama ko ne waaw Mama Ji waaw su ma jógee danaa la follow waaw danaa ko seet incha allah léegi loo xam si current affaire buy go on right now nga xam ne ni Gambien yi again ñu ngi sayaat ba ma ñëwee commencé vidéo léegi depuis Facebook Gambien yi daanaka xat bu nekk danañ ko def benn yoon wala ñaar mooy ay mbiri tribalist lu nekk rek ñu boole si tribalist mbiri soose ak xolof bii nit ñi di xeex nii dégg naa nit ñi di expliquer ñi le naan depuis suñ maam yi nii la depuis time yi Jawara nii la waaye nit ñi lu ñu war a xam mooy suñ maam yi dafa xam yu bëri yu daan xew yoo xam ne nekkul di dox si ñun léegi te dañ ko war a bàyyi muy ay teel a maye xale ay xarafal jigéen ay dóor yu sérieux yi ay sëy yu bon jigéen toog di muñ comme yu ma dee xeex man foogoo ne bokk na si kon su fekkee nit ñi dañ daan xeex ñii di xeex soose ñii di xeex xolof foogoo ne kon bokk na si nit ñi bàyyi loolu bu nekk di xalaat par exemple ne depuis suñ maam yi nii lañ mel nuñ koy xalaatee par exemple mooy man su ma jotee ak yow te yow duxoo xolof rek nga xalaat ne ami lu ma nekkul xolof moo tax mu may xeex man ami du may xalaat loolu man ami nit ñi dañ may saaga ndey ñoo xam ne ay soose lañ wala nangam te du may xalaat ne man xolof laa moo tax ñii di ma saaga man ami nit ñi liñ ma saaga ndey si internet bii surtout ñoo xam ne soose lañ liñ ma saaga ndey suñ ma su ak di ma tuutir rek di ma wax ñi solima ñi nangam fara ringo loolu su doon xolof moo ko doon def soose konoon danay wax ne xolof yi bugguñu man ami lu ma nit ñi saaga ndey si internet bii ma di ko muñ te ñoo xam ne beneen xeet lañ te ñoom ci seen bopp ñi lay saaga noonu wala buñ la saagaa ñoom ñi like vidéo boobu noonu ñi lay saaga sax wala ñoom ñi like vidéo boobu keneen ku leen saaga rek ñu jóg di fayeeku di suba ba ngoon te man mi ñuy saaga nag everyday ma di ko muñ nag xaw ma nag suma xàq moo leen nekk di dal xaw ma bi ko man moom Gambien yi bañ xewalee di ma saaga si TikTok bi ndey ba tey xamatuñ jàmm bo te xéene xuma leen lii nii bot yow loo xalaat si nit ñi xeex mbiri xeex yi xaw ma nit ñi nekk di xulóoray naa mbiri ST ak attaque fancy / naafeq yi / nit ñi jos bugg a yab jigéen bugg a saaga ndey te xamuñ nu ñuy def ñuy wut fuñ ko jaaralee jos noo gisee situation bi daal man dama ne ñooñu dafa mel ni nekkuñ Gambia wala amuñ xalaat parce que soo gisee ñun lu ñoo jàkkowante biir Gambia dunda bu seer beeg sécurité beeg problème si yéen amuleen dara loo leen xalaat lu toog naan kii soose la kii olof la loolu si ñàkk xam-xam la man dem naa fi Suisse place ba ma nekkoon ay soose ñoo ma dalal waaye nekkuñ di xalaat xoolante wu ñu doon xoolante rek ñoo yëpp ay Gambien lañ yow dangaa nekk si ànd ak say mbokki soose ak livin yow Suisse soo amee problème ñoom duñ gis ni ki soose olof lu ñoo seen Gambien so loolu dafa doon loo xam ne ñun war nañ romba foofu tey man tey suma doom bi junior kii mu ngi nii bu mu déggee olof yaagut fan la juddoo abu ko màggee biir kaama jobaate ko naa waajuram mi nekk ay soose bi mu ñëw si man déggut olof yaa ngi dégg
ñun ak soose ak poli ñun dañoo jaxasoo di nga gis bambara bu taka joola soose bu taka olof olof bu taka pël so lii dafa war a nekk loo xam ne war nañ rus sa toog di ko waxtaane si situation ni réew bi man esti xawma ko comme personnel ni waaye attaque xam naa ko parce que daf daa ñëw di toogaa man esti yàlla def na tey fi ko yàlla yóbbu si musique képp kuy woy Gambia si rap bi moom moo la féetoo ko loolu lu am la yaa ngi dégg waaye moom it dama bëgg mu def boppam comme Youssou Ndour yaa ngi dégg parce que ku jiitu nag foog ñu topp sa gannaaw attaque xale boo xam ni la dafa xeex si suuf ba yàlla andi ko fii te musique foog mu am compétition musique foog mu am compétition attaque man xam naa fi mu jaar lu bëree bëri parce que daf daan toogaa man soo gisee wax boobu yow laa si ko di ko waxal dis dama si dee bëgg a sori man dama am doom mu génnee soog ñu ne dafa dis xaw ma esti xaw ma ak lii am na fu ma doon wax sax ñu ne ma ci yow sa doom bi sax dafa dis esti may leen affaire yi musique la man maa ngi si leneen waaye ñoom ñooy def seen musique fan si nañ bàyyi artistes yi foog ñu challenge ñu nangu challenge foog ñu compete loolu dafa bokk si musique waaw bi ko ñoom ñëpp dee woy ay woyu gaaru xaale yooyu bu dee loolu la ñuy xooyee attaque ñoom ñëpp a koy wax sax daf ko dee de loolu mooy ego trip di wat noonu mu ngi doon wax naan xaw ma lan boom xaw ma lan tukuk enemil xaw ma lan ego trip ay bee fekk normal lan ak beneen bi dee naa Aline Domo lu nekk la dee woy moom tamit dama dee binda musique loolu lañ dee ooyee musique ego trip loolu lañ dee ooyee musique ego trip man maay diw maa am doole maa am ay million loolu lañ dee ooyee ego trip musique artiste bu nekk war na koo def waaye nañ emale affaire bi si artiste mu bañ a dem tout far Gambia dafa tuuti ñu war fee dugal loolu lii mu ngi raam te bu na fee def problème boo xam ne du neex a gina si Gambia te Gambia réewut less than 2 million people ñu war a nekk naan soose olof pël nii ak nii ak Gambia si jamono buñ toll nii war nañ rombale foofu suñ boppa ñun dañ séente si biir am naa doomi soose beneen soose am na doomi olof kii am na doomi jola kii am doomi njaago ñun ñëpp a jaxasoo soo demee Europe man dem naa Europe dëkk bu nekk si Europe soose yi ak Gambia dañoo àndante dañoo def lu nekk ñooy waxtaan soo lii nañ ko génnee suñ xeli fexe nuñ defee Gambia dunda bi yomba sécurité bi tight ñëpp nekk si jaama loolu moo war a nekk suñ xalaat artistes yi nañ compete fan si ñu am si place yi fan artiste bu xewlu ñu dem support ko time boobu Gambia artiste ñu mut a oote Alliance Franco foo xam ne 1000 people moo ko feesal stadium 30,000 moo ko feesal QCity ay 20,000 léegi booy ju faa feesal kon artistes yi ñu ngi def seen liggéey fan yi nag ñoo commencé di andi problème bi man attaquoon naa esti si benn lu mu def neexutoon ma ne ko di su nekkee da nga jotee attaque no problème waaye soo leen dee ba England ñu jox leen flag bi flag yi Gambie da war ngeen koo téye gémmiñ bu waxul dëgg wax fenn yaa ngi dégg man ñoom yëpp suma xale lañ flag bi moo gën a big esti moo gën a big attaque moo gën a big none of ñun mi fi toog tey di waxtaan kon bu nekkee attaque ak esti dañ am problème buñ demee ba England ñu leen di jox Gambien flag bi waroon nañ koo yëkkati loolu merewoon naa ko si waaye wax bi mooy artistes yi foog ñu bifante waaye ñu teg ko si respect parce que dafaa yóbbu musique si kanam Amérique sa loolu xew na fa ñun fan si buñ jël li attaque soose la xaw ma esti soose la attaque olof la suñ ko toppee nañu foo xam ni ñun ñu neen duñ juboo te dafa tuuti si Gambia loolu xeju si réew bi ba pare si problème yu ñu nekk right now xanaa man dama dee wax ni man Gambie bu ma nekk kon Gambie ni xanaa nekkoon di dunda si Gambien boobu yow mun loo toog benn weer dégg nga nit rey dañ ko tey nga jënd benn dara $50 ak ñu ne 75 dëkk baa ngi miiti xam nga ay yu bëree dépasse saaku maalo dugg na fii yow nga bàyyi loolu yëpp naan kii soose la kii olof la Gambia kay weer yàgg na sax waxal ne mun loo toog one week boo déggu nit kuñ rey waaw nga ñëw di wax di kii olof moo tax ma ne xanaa ñii luñ dee xalaatee amuñ xel man dunduma loolu gowma loolu te duma bokk si environnement buy dox si affaire tribalism dañ ci tuuti dunduma ko am naa ay xariti soose tey ku ma mujjee oo tey di ma wax ni xawma dafa bugg a sëy xawma naka ba mu bugg a rey boppam suma doom bi Jino King suma soose yi set bu baax suma doom bi Jino King laa oo muy wax ak moom soose Jino King daf daan ñëw duma mun a wax ak moom te suma doom la daf maa laaka soose may di ree mu ne ko kaay jàngal ma mu fodi si man nekk naa si benn place Switzerland Geneva soose lañ jobaate kunda ñoom Moussa Fili jobaate ak Sona jobaate benn famille bi la ñooñu waaw Jino bu moo ñëw si man du ma dégg sax lu muy wax dama dee ree mu fonek man dem naa si benn place Suisse
su ñoo wax ne booy nga durangoo tabi ma ne ko xam naa di durang mu laay njëkk a digga si soose moo ñu toog a dooma daa dama dee kontaan du ma doon xoolee gaay suma mbokki Gambian den ma free dama nelaw ba xalangu te ñu fa nekk yëpp soose dañoo laaka waaye su ma toogee si bi ñuy try di wax olof sax dama dee xam ne dégguñ olof waaye daf dee foteeg man su ma wax soose muy ñuy ree xam nga loolu mooy Gambian waaye suñ demee ba seet ni kii lii la rek ñu ngi divide suñ boppa te xeju si Gambia dafa ñaaw trop ci doomi Gambia ni ñu taxaw ba ñu koy wax si media bi ay soose olof Pël Joola ñaawlu naa waxtaan boobu fu ma dégg ñu ko wax suma xol bi daf dee tànga tey dugg naa si benn plateforme ñu ko wax ma wax si la ma si xam ne leen ñaawlu naa ko kuy def loolu yow nekkoon nit ku baax parce que xeju si Gambia amul sa 3 million people ñun ñu ngi seeyalante ba pare kër boo dem di fa gis soose bu taka Joola wala Joola bu taka olof ñu ngi jaxasoo loolu moo laa woon ni ñun romb nañ level boobu xam nga la laa boo Gambien bi di xalaat naka laay def ba Gambia crime rate bi wàññeeku fi naka laay dem ba mun a employé yeneen Gambia naka laay def ba yeneen pauvreté bi wàññeeku loolu moo war a nekk suñ xalaat jamono buñ toog fi naan ST attaque nga xam ne buñ feesale seen stade laal seen 3 millions ci seen waajur yi la ñoo dem yóbbu ko so yow li nga war a em mooy man olof la amee proud wolof waaye man amee Gambian te man Gambian yi lay nekkal suba ngoon seetuma kii olof la seetuma kii Pël la seetuma kii Joola la na nga nekk Gambian loolu bu weesoo sax nekkal doomi aadama moo gën a garaaw boo dekkee man ñi ma doon dimbale si Oman bi am na koo xam ne Nigérian la te dina nañ ko ticket ba dem la parce que africain la nit ku ñuul la man daa romba naa foofu di xalaat ni kii olof la Pël la su ma déggee ñu ko dee wax daf dee bon suma xol bi dama dee wax ni Gambia seen intelligent mindset war naa romba level bi ñuy toog bilaay su ma gisee ñu si see débat tey am na ku ma dégg muy wax mu ne man gars yi dañ bañ ST suy def lifin duñ ko dee lifin man soose la ma ne ko kii lu moo wax nii dafa nesti kii lu moo wax nii dafa ñaaw kii lu moo wax nii dafa illiterate ñun Gambien lañ ñun dañoo xeexal Gambia ba xëy dee bu ko nañ ëllëg suñ fi jógee ñu ne King de defoon na lii Gambia man soosee dañ maa kool billahi wallahi tray Jino King mooy foroon nekk léegi ki ma doon kool tey mënu maa waxaa moom sama Jino laa oo mu maa translatal lu moo wax olof yi dañ maa oo Pël yi dañ maa oo Joolaay dañ maa oo njaago ool na ma barki deema njaago mu ngi suma TikTok bi ñëpp am si man yaakaar ba kontaan ci lool waaye ñaawlu naa liy dox fan yi Gambia te maa ngi ñaan Gambia ñu génne suñ xel si mindset bi nañ ko romba nañ try ñu développe dëkk bi ñu génne tribalisme di sa wax rafet na trop nit ñi nañ dégg sa wax yoonu ak te ñun ñu bëri ñoo ngi yooy xalaat to be honest nit ñu bëri meluñ noonu mind bi lañ amee to be honest so it's gonna be fine amul benn problème waaye bëgguma laa téye nag bi ko yaa ngi wax da nga war a am beneen interview waaw maa ngi war a interview waaw si kanam Mama Ji waaye xam naa dafa nekk in next 20 minutes parce que am na ku ma war a drive léegi yóbbu ko ma ñëwaat so ñu join ma dama am ak Mama Ji interview tam dama bëggoon a play sa doom bi ne bala ngaa dem Junior King wala mu nga ko play mun benn problème wéyam boobu noonu fàttaliku naa ko ma seet am na bu mu woy nag mu ngi ñëw am na bu ma ooyee kaa am na boobu la ma gars yi wax ni Jino dafa dis ñoom ST loolu sax boo defee ani problème ma ne ko jire seen doom la olof bu seen sax mënu ko soose yu moo laaka soose yu du soose sa town bi soose ob bi la boo leen munee rey leen man de olof la ma ne kon léegi su fekkee ne ku wéy rek ñu ne kooku noonu moom kooku lay wax xanaa kon kooku moom tamit wéyam yi xanaa comme ñooñ la ko dee defal dañ war a bàyyi loolu yëpp bi ko kooku wéy yooyu noonu ñoom ñëpp a am seen wéy yëpp neex na anyway but si man lu ma foog sax mooy Afrique Sénégal sax di seen loolu dama ko dee wax Sénégal seen wéykat yi saa yi ne leen ngeen a war a mooy wéy motivational wéy ay gëmal sa bopp nangam and stuff at ko in a way like you know like bul just def wéy gaaru xaale you know Sénégal sax dañ dee def loolu noonu you know just wéy gaaru xaale yi all the time surtout wéykat yu mag yi buñ koy def dañuy gën a ubbil xale yi buntu ñu def ko you know moo tax Youssou Ndour sax wéyam bu mu wéyoon xatam noonu naan xaw ma lan bojo dama kondee moon wéyam boobu noonu ma ne ko mag bu xen ni yow taxaw fii naan bojo damay lekk ganaar damay naan boisson ma ne ko ganaar yoo xam ne baaxul si yaram sax ak boisson bu baaxul si yaram nga di ko tiitaroo léegi yaa ngi won nit ñi ne tiitaroo leen xalal ak boisson ak kër te yaa ngi koy wane foo xam ne xaalis xamul nit ñi di agressé pour xam loolu nit ñi di dee si géej gi pour xam loolu
nga di leen wax ne dem leen xam loolu bu ngeen ko xamul duma wax ak yow maa leen gën bi ko xam naa lii di puukaru di ma ne ko ne lii loolu nice loolu nice ñaalu naa ko sax nice you know sorry connect ñu dee def loolu noonu you know te baaxul surtout Afrique dëgg la yeneen américain yi dañ ko def comme nu nga ko waxee woon bot ñoom li leen jigut ñu ñoom Amérique lañ ne Amérique ku fa nekk te nga bugg a try bugg a lijjanti lu si bëri daf dee yomb bi ko jàng xam na liggéey xam na technologie xam na you know soo buggee xam te nga focus da nga def waaye Afrique nga war a extra focus wala sa xam bi nga xuutee ko si maanaam mbiri jaay jënd wala mbiri xaar ma créer dara waaye mbiri dem université dem collège jàng liggéey nekk nanga mun ngaa def loolu waaye dafa naqadi Afrique surtout Gambie because surtout Gambie moom correct university bu correct pour medicine and stuff sa xamut for exemple Fatou lu mu buggee def nii suma doom ji lu mu buggee def medical science nii su neexoon Gambie fu mu jàngaloon medical science soo noonu la waaye xaaral maa ngi type léegi turam soo woy bi kaa am na la tudd waaw xama waaw kaa am na yaa puuj paajam boobu déggoon naa ko moom woy bu ma neex la ok foog naa bii la waa 8 months ago la génnoon xam naa ok boobu la yaa mi ngi ñëw waa léegi laa fàttaliku da ngeen nuroo kay ndeke sa doom la bless him masha Allah waaw mu ngi nii léegi booy la kay kon wuuteeg beneen wéyam bi mu ngi gënoon a nekk xale Isa même 5 minutes pare naa benn musique la ñoo play rek 5 minutes xaaral ma lifin ko tuuti mu commencé fa yokku ba ëpp taxawal ma delloo ko gannaaw tuuti ka am na sama gaay waaw TikTok sax noonu la nit ñi kaare lañu seetaan waaw mu ngi commencé ok waaye jërëjëf waaye really apprécié naa sa interview bi thank you so much guys waaye nekk enjoy boy bi léegi boy Junior dafa gera pare naa Junior Isa haka mun naa woy de sama bay ka am na dina no problème gaa di ko dégg de dafa mun a woy
Wow. Masha Allah. Dafa mën a wéy man puuj paajam bi rek fàttaliku woon naa ko waaye bii moom xaw ma ko ba incha allah dinaa gën a déglu wéyam mi am na beneen bu nekk ni tamit dinaa gën a déglu wéyam mi incha allah but King xaaral bàyyi la yow xam naa yaa ngi yàkkamti moo tax. Wow, thank you very much dégg nga but di thank nuyu you Gambia really yi appreciate naa lii nii and then dinañ wax incha amul allah yee tomorrow si whatsapp bi incha allah. amul benn problème dégg nga thank so you so bye much bye really appreciate naa ko. thank you so much jërëjëf waay. oh masha allah. King Junior bi wéyam dafa neex moom tam guys damay ñëw dem sax vidéo bi du yàgg yow mi yow kan sax ko kan la noonu Salour Ami xawma lan jërëjëf waaye seen commune duma koy mën a riir xawma lan rek laay wax xaar ma seen naa ko na translate hi friend and brother how are you two beautiful song mashallah thank you doomam ji mooy wéy lool dafa mën a wéy moom tam moom dafa mel ni kataak bu ndaw rek foog naa I think so I don't know waaye dinaa ko follow waaye dafa mën a wéy torop mashallah ñoom ñëpp a mën a wéy so guys maa ngi dagg wéy bi ñoom ñëpp a mën a wéy muy kii attack st oh boy da bunka ñooñu tamit mën nañoo wéy dama dee gis seen wéy YouTube dama ko dee gis TikTok naa gën a déglu seen wéy yi nag da bunka wéy soosey lu ma siy déglu bëriwut you know su passé ay st yeneen wéyam yi wala sisul yeneen wéyam surtout toon by toon te boobu wéy English la sax boobu wéy bu ma neex la waaye gëj naa koo déglu but wéy xolof yi ma miin surtout wéy yu yàgg yi ay wéy yu mag ñu njëkk yi ma miin mooy problème bi bot xale yi léegi ñoom ñëpp a mën a wéy nañ leen bàyyi gars yi wéy pour seen moromi xale yi enjoy wala yeneen mag ñi bugg a enjoy bu kenn bubbu ci xale yi jéggalee na may dem duma leen mën a jël moo tax ndax dama doon interview moo tax so bugguma mu gudd mu koy dagg may dem bugguma ñun mag ñi wala jos yeneen xale yi dugg si xale yi mën a wéy nii di leen xaajeg seen naan kii moo gën a mën a wéy kii moo gën a mën a wéy kii kenn ku nekk mën naa wéy waaye kenn ku nekk ak la gënal wala kenn ku nekk ak ki nga focus di déglu wéyam yi man su may déglu wéy lu si bëri du wéy bi rek laay déglu damay déglu wéy bi ak tëgg bi for exemple kii wéyam bi tëgg bi laaj naa ko trop surtout fu nekk de ting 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 for exemple you know dafa am kenn ku ne nu muy dégloo wéy fa xuuteeg moroom you know but it's not like kii moo gën a mën a wéy kii moo gën a mën a wéy kële non fay tax yàlla traité ko ngeen a war a ba xel àdduna xam nga lu tax yàlla traité ko ku dara daloon fa ñuy wax ne këlee ko rey te fekk kooka reyu ko de fay tombeel ndogale yàlla waaye bi ko yéenay def mel ni kooku moo ko rey te xola Michael Jackson mi dàqoon na wéy ñëpp xola Whitney Houston xola ñeneen ak ñeneen nañ ci yàlla musal waaye baleen xel àddina te calm down te yéen ñu bari ñuy naafeq naan kii kaa ngeen faral mënu leen a bëgg kenn ñun nit ku ñuul suñ bopp sax mënuñ ko bëgg waxuma laa keneen suba suñ xëyee ñu ngi xeesal pour suñ couleur bu ñuul bi génn suba suñ xëyee bala ñoo génn suñ néeg danañ diwoolu génnee couleur bi guddi bala ñoo nelaw diwoolu génnee couleur bi mooy ne ñooy suñ ennemi bopp ñun nit ku ñuul rek ñooy def loolu ci àddina juróom-ñaar ba raw ñëpp yeneen xeeti yëpp di daw suñ bopp ba pare nag ne fa ñuy forcer ne keneen lañ bugg wala nañu keneen bugg muy tubaab yi muy naar yi muy indo yi muy beneen xeet buñ bugg mu bugguñu ku ne muy soose buy wax ne dama xolof bugg muy xolof buy wax ne dama soose bugg wala pël buy wax ne sorry pël yi dañuy xeesal ñoom tam bon ñoom ñu bëri fañ bindoo xees waaye danañuy xeesal ñoom tam pour ñu gën a xees waaye ñun nit ku ñuul surtout ñun jigéeni nit ku ñuul ne góor ñi sax bokk nañ ci xeesal bi léegi ñun nit ku ñuul feek ñu ngi xeesal ba pare di forcer keneen dinañu bugg muy kooka tubaab la wala nit ku ñuul la wala naar la wala sinwaa la wala ko lu manti do ñun wéruñ ndax fañ war a bugg suñ bopp force lay down xeesal yi abandon ko nangu suñ ñuulaay bi force loof suñ bopp ci ni ñu yàlla bindee force soog a forcer keneen pour mu loof ñu forcer keneen mooy di xuloo nit ki ne ko loofoo ma koy xuloo ne ko loofoo ma rek nga koy forcer loof moo tax man du may xuloo góor pour mu loof ma góor su ma la loofee ngay def loo wata def ma wax ba sonn su ma nijaay nanga faale wu ma la njorowal jam jërëjëf fomp su may ronkoñ romb lay wéy su ma fa toogee di wax ma mooy ne ma lay forcer pour nga loof ma
yéen ñi nga xam ne ngeen di forcer pour ay xolof loof leen wala ay soose loof leen wala ay pël wala ay yeneen xeet ñu nit ku ñuul ñu neen fañ xam problème loof jarta forcer ku ne la bugguma la bi ko xolof nga nangam nga ne ko jërëjëf romb koy woy bugguma la bi ko soose nga nangam nga ne ko jërëjëf romb koy woy te bul def ku defanteeg yow rek nga ne li ma do xolof a tax wala li ma do soose tax man Ami de su ma doon def noonu def na wax naa loolu ñaata xat ndax ñaata xati yàlla gu ne góori soose yaa ngi may saaga ndey ci internet bi ngeen gis ko ndax xaraf bi may xeex pour mu dakk ngeen gis ko maa si maakamba yeeg keneen ak keneen di ma lonk di ma saaga every time ndig maa ngi protect gu ne jigéen ñi lañ set seen jigéen yaa ngi ci ngelaw te su ma neexoon ma ne xolof laa moo tax ngeen di ma def nii soose ngeen a bon seetluwu leen loolu te yéen ñi nga xam ne nag du xat yi yëpp nit ñaa ngi may saaga ndey ngeen di cuut yi like ba leen suma xàq daleeg tey xamu leen jàmm da ngeen xam ne man sëtëb Ibra Njaay kaamil laa te suma wàlli yaay moo jut suma maam moo Ibra Njaay kaamil rakki suma maam la laaj ko waa Fass Jaxu ko Ibra Njaay kaamil te bokk ak suma maam day ak baay ba pare suma maam jógee ci maam Jaara Buso suma maam bu jigéen ki jur suma yaayam ci maam Jaara Buso la jógee yaay suma maam ñangee ni maam Jaara Buso yi la xar quran rek nag suma yaay seen famille bi xar quran rek te man Ami it waxuma ne du may tooñ waaye man suma tooñ mooy askan bi may xeex pour ñu faju ku ma masa mere si loolu nga ma mere man Ami su ko passé laa jël nit ñi ma xam real life may dugalanteeg ñoom te ni ma mel ci internet bi ni noonu laa mel real life ma bokkee yow ndey ak bàyyi duma la seetaan ngay sonnal nit kuy sëy ci kër gi duma la seetaan ngay sonnal kenn te waxuma te man duma sonnal nit man leb nit sax manuma ko ñaan nit manuma ko leb nit manuma ko man xarit su ma ko xamee sax pour ñëw seetsi la ma koy ruus may wax ne ma lay sonnal pour kool la rek jànqa maa ngi ñëw sa kër laaj ko nit ñi ma xam kool la jànqa lebal ma nangam wala kool la jànqa dimbale ma nangam laaj ko nit ñi ma xam bu dee may fen war ngeen a xam ne su ma xamee woon yenn jikko yi bu set ñu ngi may kaa yéen a ngi ne ngéejël lu ngeen ma kaa gore sax moo tax jëkkëri jàmbur yi di ma topp xat yi yëpp ma di leen seetaan di lànk muy nekk góor ñu njool sa kaw rafet di ma topp muy Angleterre fi ma ne nii muy Scotland gi ma ne nii wala London wala beneen boor wala bitim réew rek wala Afrique fu ne jëkkëri jàmbur yaa ngi ma fi topp xat yi yëpp maay lànk di ragal waaye seen jabar yi laay yërëm xalaat suñ ma takkee ndax jabar ji dina nangu xalaat du ma nekk di nekk ak ay jëkkëri jàmbur ku ko doon def suma jëkkër du ma neex may xalaat jigéen ji waaye ngeen a ànd di ànd ak lu dul dëgg koo xam ne mu ngi wax dëgg ci askan bi ngeen ànd di ko xas dig yónni xaj yi ñu di ko xas surtout suma maasi koo xam ne mu ngi wax dëgg pour protéger gune te yéen du ngeen protect gune seen xel du daj gune seen yoon néew ci gune yéen a ngi direeku di saaga xante ndey direeku di saaga xante ndey rek ndi ngeen a yab jigéen te feebar te dundu métti te confis dof su ngeen direekoo di saaga xante ndey seetaankat yi direeku di seetaan loolu man Ami ma bokk suma koñ di wax ci mbiri gune yeeg mbiri askan bi li ñuy sonnal li tax yow nga mel ni nga mel sax ma di ko wax ngeen ne man maa daf romb may wéy loolu doyut de ngeen may boole xaj pro max yi ngeen may boole ñu di ma saaga ndey di ma lonk di ma kaam bala jox suma ñu ña saaga ngeen ñëw di like di happy moo tax suma xàq dal leen ngeen sor xolle di saaga xante nag ni ay xaj yu si butu yenu neen yéen waa askan bi saaga ndey yi ngeen may saaga xat yi yëpp jos bi ko maa ngi wax pour seen doom yi buñ dund métit seen dooy mbokk yi buñ dund métit bu leen kenn tëddoo bu leen kenn dóor yu bon tocco leen yéen ci seen bopp bu leen sëy yu bon bu ko seen doom yi sëy bu seen doom yi dorogu bu leen dorogu yéen ci seen bopp may kar askan wi yëpp di ko dimbale di wax suba ba ngoon ci ngelaw pour ñu xam jàmm xam lekk yu baax xam fan bu gudd lu baax lu ma xam rek di ci wax ba suma bopp bi métti ci ngelaw xat yi yëpp ngeen di ma xool di ma ree di ma buli di ma xooxee tur bu ne may muñ rek su may jooy sax fomp suma ronkoñ ci digg vidéo jooy ngeen vidéo suma jooy ya lonk feneen di ree ma continuer rek di wax lu ñu jëriñ te ngeen di ma booleeg nit ñi ñu di ma saaga ngeen di ree di kakkaki di ma buli di like moo tax suma xàq dal leen ba ma jooyee ñaan leen yàlla di julli di leen ñaan yàlla ñaari rakka xatam ba ma Gambia ni sayalee fii ma julli ñaari rakka ñaan leen yàlla suma ronkoñ yi dal ci suuf may kàbbar ba tey sa ngeen doxee sor xolle di saagaante ndey ni xaj yuñ suuli yéen ñëpp ma leen a mujj yërëm léegi
xaw ma ndax maa war a julli at ñaari rakka pour ngeen wecci xaw ma waaye ma leen a yërëm te réccu naa ñaari rakka yi ma julli woon ñaan leen ko yàlla noonu maa ñaanoon ne yal na ma yàlla xàtteeg yéen bu dee askan bi dimbale ko moo tax may wax bu dee yéen ci seen bopp sax li ngeen dund ci askan bi te waru leen koo dund moo tax may wax pour loolu waru leen ko woon a dund xéene huma leen ko seen doom yi xéene huma leen ñu repeat métit boobu ak jos ñun ñu xam sëy yu baax xam fan bu gudd wér gu yaram gune yi gëm seen bopp jàng barke askan bi barke bu dee loolu rek moo tax may wax ngeen gis ko dimbalehu leen ma rombu leen ma ndax di ma attaque di ma buli su ma waxee ngeen ne yéen laay ñaawal because yéen a ngi xeesal yéen a ngi def fecc xay yi juutu ci internet bi yéen a ngi def saagande yi suba ngoon yéen a ngi def sëy yu bon yi yéen a ngi def nguur gu bon gi mboolem lu may xeex yéen a ngi koy def drogue yeeg sangare mboolem lu may xeex yéen a ngi koy def moo tax ngeen ne du ma wax léegi lu may wax ne asamaan si lu tax muy taw because su ma waxee réalité bi yéen a ngi koy def dóor gune yi may xeex ngeen di ko def làmbatu gune yi may xeex ngeen di ko def lu ne rek tax ngeen ne yéen laay wax léegi bu ma wax pour ñeneen ñi ko defut buñ ko def bu ma wax pour ñeneen ñi xam ne ñu ngi koy def tax te doggor ñu wecci tax ngeen def ma xaj nag dem ci nit ñi nga xam ne na fañ naa fekk te kaawoot moo tax duñ leen wax lu leen jëriñ waaye liñ leen di wax mooy lu leen yàq mooy ay saaga ndey ay waxi xaj ay waxi nonsense ndax buñ waxee lu leen jëriñ ngeen def leen ni ngeen may def wala ñu mel ni yéen kon nag duñ wax rek nag ngeen xànd xaj ya di ma buli ràng bugg man ma mel ni yéen wax naa leen ne askan bi yëpp buñ caloon seeni geen man kenn ma cippeelu bokk di leen seetaan du ngeen tax ma sax geen yéen ñëpp gis ngeen nag fi ne nii xam ngeen ne seen baay laa man nag maa ngi dagg vidéo bi may dem ma doon interview bugguma vidéo bi gudd ma koy def YouTube xam ngeen ne seen baay laa ci askan wi ndax yéen saaga yi ngeen may saaga xat yi yëpp ma di ko muñ te yéen ku leen saaga benn yoon rek ngeen tëb ni xaj bu say di xaw-xawi fu saaga ya ñaawee ngeen rocc ndax ngeen a yab jigéen ba pare ngeen a wig xamu leen self discipline xamu leen will power xamu leen self control te yab jigéen boole si yii moo tax fu ngeen meree saaga jigéen kur saaga keneen ka jóg saaga lu ko raw keneen ki ñëpp bokk si di xaw-xawi ni coggal a xaj te man nag xat yëpp yéen a may saaga ma di leen seetaan lii rek war na leen a wan ne seen baay laa suma liggéey bi ngeen di xeex nag gisagu leen dara ci seen saaga ante ndey ngelaw yi yéen ñëpp kenn ku ne sa xàqi ndey dana dal morom ka kenn ku ne sa xàqi ndey dal morom ka yéen ñëpp ngeen kenn ku ne di saaga morom ka ndey xàqi ndeyam kenn ku ne sa xàqi ndey dana dal morom ka yéen ñëpp ngeen xandi xalaku xandi gàddu xante xàqi askan bi di leen dal askan bu yab jigéen bii already ngeen di gën a promote yab jigéen gi muy gën a yokk di gën a jolli rek ngeen di gis jigéen ñi gën a jooy ci vidéo yi rek di leen wax liñ dund bu set di ko di ko wax ngeen di déglu su ngeen paree dem promote yab jigéen gi di saaga ay meer yu deex ak meer yu ne ca ker mango ga di julli ngeen di dugg seen xawra yi génn mel ni ku dof pare dem déglu jigéen ñi wax leen coono biñ dund ngeen xam ne askan bi fa yab jigéen seen ndey yi sax ngeen gis liñ dund ngeen demaat promote yab jigéen again ñëwaat déglu xaat jigéen ñi liñ dund demaat promote yab jigéen ñëwaat déglu xaat jigéen ñi liñ dund si loolu ngeen di xendu moo tax góor ñi duñ xam jàmm ndax góor ñi fa ñuy gàddu xàqe jigéen ñi nga xam ne bañ nekkee gune duñ xam jàmm ci askan yi ba màgg góor ñi sax nekk gune duñ xam jàmm ci askan yi ba màgg askan bu xamul jigéen ñu xam jàmm askan bu ba du xam jàmm jigéen ñi xamul jàmm duñ jox góor ñi jàmm duñ jox seen bopp jàmm again maa ngi leen di fàttali suñ problème bi number one maa ngi dem si ay suwe maa ngi dem suñ problème bi number one lu ko waral mooy dóor xale muy góor wala jigéen dóor ko tocc ko jàngal ko métit jàngal ko jël métit unnecessary métit ba gune ga jàng nu muy jëlee métit ba tax gune ga loo ko su màggee loo ko def si lu bon mu xeeb ñëw nag di la def yeneen yu bon lu raw lool pour yoo tam nga def ko lu bon lu raw lool ngeen continuer mel ni ay dof ñaata xati yàlla vidéo onot sëy onot mbokk onot xarit onot li tax ñu nit ku ñëw ñu mel ni duñu mas a am jàmm ndax ñooy programme gune yi ñu pour métit ak chaos ak problème ak yuuxu ak mer di leen dóor di leen yuuxu te loolu yéen ñu bari yéen a ngi koy def ba ci bitim réew gi moo tax ngeen def ma ennemi xam ngeen li tax ngeen bañ ma de
li ma leen di wax ne moo waral problème bi ngeen jàkkaarloog moom dëgg mu leer leen seen diggante seen bàmmeel ni li dëgg la waaye nag instead of ngeen bàyyi ko ngeen may def ennemi lu gën a yomb mooy ngeen def ma ennemi instead of ngeen bàyyi ko nañ leen focus ci suñ problème bi li ko waral te xam ne ñun xamuñ ennemi kenn ku ne yaay sa ennemi bopp ak askan bi ni ko programmé loolu mooy sa ennemi loolu moo tax nga mel ni nga mel loolu nga war a xeex bu dee xam nga xol pour yeneen xale yi buñ ko dund buñ mel ni yow ndax askan bi dafa bëri xale ba tey nit ñaa ngi jur ba tey te nit ñaa ngi def loolu xale yi ba tey ñu xeex ko mu dakk muy dóor xale làmbatu xale jël xale yi focus ci ni leen di dugalee ci school xale yi focus jàng te xam ne xam na seen moromi xale yu bari yu xamul school na ñoom ñu focus jàng mag ñi focus ci def seen bopp nit lekk-lekk yu baax gëm seen bopp jigéen ñi jàng ci respect seen bopp foo gis vidéo bu ñuy disrespect jigéen soo mënta report vidéo bi boole ko nga génn sa vidéo ba waaye toog sa vidéo ba di ree di xaqataay di séddoo ak a defante sa bopp ngay defanteel vidéo bu ñuy saagaandey bu ne vidéo ba disrespect jigéen la soo fa toogee di ree di séddoo di xaqataay di enjoy loolu sa bopp ngay enjoy métitam askan bi ñu ngi jàng disrespect jigéen boobu xam nañ ko ba pare fañ koy gën a jàng si vidéo boobu suñ paree def la ko wala ñu def ko sa doom wala def ko sa mbokk te coono bi doo si mujj fii ku fi xam mbokk boo xam ne ngaa jubóog moom te bugg ko suy dund métiti disrespect jigéen nga ciy bokk yow muy métiti sëy bu bon jëkkër ja di ko sàgganee muy métiti fañ ko dóor gaañ ko ay unnecessary dóor métiti fañ ko biiral jàmb ko wala wàll ko feebar te góor ga ko wàll par exemple bu dee góor la xam na ne mu ngi xamee feebar waaye bi ko respectul jigéen yeneen ak yeneen yoo xam ne jigéeni askan yi fañ koy dund muy ñàkk respect jigéen dóor toroxal jàmbu ku ko sa mbokk di dund su dee jege nga ko ngay sonn yow ndax du nga koy bëgg a dimbale wala nga di ko dimbale bu dee yaa koy dund waxi noppi kon nag mboolem vidéo boo gis nga xam ne saaga ndey la saaga ndey is just disrespect jigéen nothing else saaga ndey is disrespect jigéen ak yab sa ndey ñaar yii la yab sa ndey number 1 disrespect jigéen number 2 ñetteel bi mooy nga weak xamoo self control doo mën a wax ne man lu ma mer nangam du ma ko def xaddina bi daal nangam du ma ko def wala nangam bu dee mosoon naa ko def sa dootuma ko defaat nga contrôle sa bopp you know comme nit ki la yàlla jox nga xam wil pa mënoo loolu ngay wax ne rek you know afit nangam we ni gudde gu ndaw ñett yi mooy saaga ndey ak borom fa rus mer xamut lu mu wax xamut normal knowledge bu mu wax fa rus léegi nu muy def rek mooy saaga la pour nga mer bi ko fa rus yii mooy saaga ndey saaga façon bu ne waaye surtout saaga ndey mooy ñeent yii saaga ndey mooy yeb sa bopp saaga ci boppam rek mooy bu ko nit di def bu nit di xuloog yow di saaga loolu expert yëpp ñoo ko wax borom fa rus ba pare xamut lu mu wax xamut lu xam fayda lu mu wax ci wax ji te fa rus te mer waaye bu dee saaga ndey la borom fa yeb ndeyam te yeb jigéen parce que ñun suñ askan wi surtout askanu Gambie Sénégal fañ respect ndey kon nag ku tëb di jëndal sa ndey ay saaga bu dee bu dundee foo toll yaa ngi koy jëndal saaga mooy yaa ngi njëkk a saaga pour ñu delloo ko saaga yi ngaa yeb sa ndey te benn ndey yelloowut loolu surtout suñ ndey yi nga xam ne fa ñu jut nàmpal ñu di ñu boot di togg xañ di ñu boot di fóot di ñu boot di bale yelloowuñ loolu buñ dundee buñ deexee ku leen di jëndal saaga koo jotee rek njëkk koo saaga pour mu delloo la ko xàq ga danga ko gis te koo saaga bu la ko delloowu danga xam dabul xàq ndax yow ngaa jëndal sa ndey saaga nga koo xéene saaga yi ba jënd ko buñ la ko jaayee jëndal nga sa ndey saaga moo ne danga gàddu sa xàqi ndey nga koo yeb xéene nga ko saaga yi daal ba jënd ko léegi buñ la ko jaayut nag mooy delloo xuñ la ko léegi xàqi ndey bi nga saaga noonu moom moo lay dal nga xam ñaari xàq sa ndey bi ngay jëndal saaga ak xàqi meer ba nga saaga surtout bu meer ba gisee saaga ba meer ba bu deexu dara jotu ko maasi suma yaay yi nga xam ne deexu dara jotu ko te boo ko saagaa dana ko gis wala yeneen doomam yi gis ko wax ko wala yeneen nit ñi ko xam gis ko wax ko ndax suma yaay nit ñi dañ ko xam ak yeneen meer yu bari meer yi fa ñu xam ay mbokk xam ay doom ñoo xam ne fa ñu wutee ki nga saaga ñëpp di ko gis mu di leen naqadi meer ba dana ko yëg danañ ko wax du la jig xaqam su julliwut ñaan la yàlla comme nu ma defoon Gambien yaa tam bañ may saaga sax bañ ma doon saaga si mbiri xaw ma tafi xaw ma góor gu ne góor ak Sénégal googu tafi xaw ma nan bañ ma doon saaga si mbiram ba ma ñaan leen yàlla ba tey Gambien yi xamatuñ jàmm fañ mel ni ñuy sotti poobar mboolem ñoo xam ne nii laay gon nañ suma vidéo yama Gambien yi doon saaga ndey nit ñi happy ak yeneen gune góori soose yi may defal vidéo xat yi yëpp di ma saaga ngir xaraf bi may xeex mboolem nit ñi like vidéo yooyu
ñëpp saaga nañ leen ndax saagakat yi léegi dañuy wax ba nekk bu ku neexoon sa vidéo ba sa nangam taan ku gis vidéo ba sax sa nangam taan loolu yëpp nit ñi dañ koy wax bu ñuy saaga te kuñ saagaagut pare sa bés a ngi ñëw képp koo xam ne yaa ngi fiy like ay vidéo saaga di happy sa bés a ngi ñëw surtout vidéo saaga boo xam ne suma maas yi lañ koy defal suma maas yi wax ba suma bopp bi métti pour ñu xam jàmm ci askan bi te doo donné doo séddoo doo dimbale loolu doyut ngay like fuñ ma saaga mais ni man may wax pour nga dee may wax pour nga xam problème may wax pour sa askan xam problème just because protect gune yi may def te doo ko def nga kaawot te bon moom nga xañaane askan bi xañaane ma ko boo sañoon may wik te bon comme yow di saaga ndey bët bu set di def stupide vidéo bët bu set suma will power bi ak suma strength bi ak suma gëm suma bopp gi bu ma kenn seetaanu sax ma toog seetaan sama bopp wax lu ñu jëriñ loolu moo la jaaxal nga xañaane ma ko loolu is free mën nga koo jàng nga jos gëm sa bopp fonk sa bopp xam càmm mooy ak ndeyjoor nga di ko def te bul rely on ñaata nit ñoo may seetaan wala nangam ak nangam who cares about all of that just defal the right thing waaye bu fekkee ne bu la nit ñi seetaanu doo nokki ay numéro yu lay seetaan ngay nokki bi ko gëmmoo sa bopp mënoo xam sa valeur nit ñi seetaan la foofu ngay teg sa valeur boo koy def doo def jàmm de surtout ci askan bi ndax askan bi duñ seetaan jàmm fañ dund métit te soxot te bañ jigéen te yab ko buy fukk la jigéen ñi seen bopp sax buy fukk la juróom-ñetti yëpp fañ bañ seen bopp soo mu weddee sample vidéo di leen saaga ne nga seen dafa jigéen ñay nexee di ree di kekekek jigéen ñi góor ñi waxi noppi ah jigéen ñi fuñ buggutee seen bopp góor gu leen di bugg kon de góor ga baax walla fii góor gu baax dëgg moo fi bugg jigéen respect ko ba dégg saaga ndey mu naqadi ko te du toroxal jigéen góor ñi mel noonu ci askan bi fañ may xéem barki salaatu faatiya ak gune yi gëm seen bopp ci askan bii duñ dugg si ay nonsense gune yooyu fañ may xéem xam nga lu tax ndax askan bi mag ñee gën a gëmadi seen bopp tax xal ko nag mag ñu bari gune gu leen topp fay xal ko pro max man nag maa ngay dem tëddi continuer leen nag àddina sangoog yéen a ngoog di réeku leen mais ni coggal ak xaj di saagaxante ndey di toroxalante ay ndey seen da xàq ji dana leen jig bala ngeen a dee da ngeen ko gis da ngeen xam ne ndey yi fañ jaar ci sëy yu bonta métti jut leen ci si yokkane seen bàyyi ku leen neex takk lu leen neex def meer ba toog di muñ su xañee du reer wala di soq di bojj di muñ daal naqat bu ne xamoo dara loo ko ci tegal lu du di dugg ci xawraam yi génn ka daggatee ka sànn ka lekk ka sànnee ka lu ne nga def mel ni xaj bu say yéen ñi koy def yëpp du leen jig meer yi ñu ci bëri ku ci deexut xamal ne booy dundit waxtu du la raw meer yu bëri meer yi ngeen di saaga noonu waxtu du leen di raw meer yu bëri de toog leen nag seen dana leen jig comme ni ma leen ko waxee bu meer ba dundee bu dee continuer leen nag waaye man Amie su ngeen di xaar ma bokk seen géem bii dangeen ci wéet loolu moo tax ngeen bañ ma ngeen ma xañaane saawu ngeen di xare ci ngelaw ma di leen seetaan mel ni néew ma ci askan wi su wax fayda jotee na bu ko kenn waxutit ma wax ko loolu ngeen ma xañaane su wax fayda jotee bu ko kenn waxutit ma wax ko ne nangama nangam bi warta xam nangama nangam bi bu xamee nangama nangam per wax ko ngeen di focus nag ci ñàkk fayda yi nag di saaga xante di xaw-xawi ni coggal ak xaj man ma di leen seetaan ne patt su lu xam fayda jotee ma jóg ne nangama nangam kenn waru koo def ku def nangama nangam kii kaa waru koo def loolu ngeen xamul fulla ak fayda ak dëggu góog ak askan bi fonk ko di xool mbooleem lu ngeen di loo xam ne baaxul si moom ngeen xàmmee ko gis ko wax ko dofu leen mag ngeen yéen ngeen koy gis te du ngeen ko wax wala lan wala ngeen koo gisut ngeen a dof du ngeen mën a wax ne lii xew yëpp gisu leen ko yéen a ko tey ngeen a naaf fekkat ak kaawot moo tax du ngeen ciy wax ba pare nag di direeku ci ñàkk fayda nag nit tan yu sibbutu fanaan leen jàmm àddina ngoog maa ngay dem salaam. Hello, good night. Fanaan leen jàmm.